Partagez leen lien bi YouTube partagez leen ko partagez Facebook bi foofu tey salaamaaleykum nii laa leen bu baax a baax téléspectateur yu Diama TV am mbégte bu baax ak contentement gis ngeen àjjuma ku ne xam ne dama daan ñëw def sama robe def sama yére olof def sama musóor ba mu baax mais tey damaa ñëw ak mbégte dama doon supporter moo tax dama jóge foofu rek daal di daw ñëwaat fii ndaxte bésu mbégte la macha allah dañuy ñaan rek yàlla na gën a yokku ñu dem ba àgg final même bu ñu demee ba final sax te baax na ñun nañu dem rek yàlla mën na lu nekk te da koy def incha allah di nuyu képp koo xamante ne rek nee naa saa bu heure bi tey yaa ngi toog jàkkaarloo sa télévision Diama TV di ngi seetaan ziar nañ la bu baax a baax jëla sa wàccuwaay di ñaan yaa def jàmm Sénégal wax dëgg yàlla ndax tey ni ñu yeewoo neex na dañuy ñaan yàlla rek saa bu Sénégal di footballati encore une fois dañuy ñaan ñëpp Sénégal bu waree football na ñëpp nam dëkk bi saf sàpp ak vert jaune rouge man moom ku ma déggee solo vert jaune rouge dama lay tëgg mbaj ba pare daw boo ma soo ngee xeex ma daw làqu feneen mu ngi noonu ziar nañ ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaan yaa def jàmm baax a baax ziar kilifa diine ak kilifa aada bàyyi ñu kenn nee naa képp koo xamante ne rek kilifa aada nga fii si réew mi soit nga nekk jaraaf ndey ji réew mbaa saltige ziar na bu baax a baax dëkk boo mën ci nekk ndek ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy wakaam fi ñu nekk ziar fi Pambay Gueye Dieng bu baax a baax ziar tonton Dawur Ndoy ziar aussi jarab du Cap Vert ñu koy wax Alaaji Yusu Ndoy ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam ak ñëpp képp koo xamante ne rek yaa ngi si ginnaaw nguur gi nga xamante ne moom la waa lébu di def parce que nguuru lébu comme ni ñu ko waxee lébu nguuram mooy comme président jaraaf mooy président saltige mooy chef de quartier je pense non député ak ministre loolu lañ ko amee ni amee président am député am ministre noonu la ko lébu yi amee moo war a ñu ut jaraaf ut ndey ji réew ut saltige ba tax na ñëpp la ñuy ziar baax a baax jo leen seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy son excellence ki gàddu réew mi fu mu nekk ziar nañ ko baax a baax nuyu suñu yaay Adja Marème Faye Sall ñu ngi koy ziar baax a baax moom tamit ziar képp koo xamante ne rek monsieur le maire nga fii si dëkk bi ziar nañ bu baax a baax ak bitim réew yëpp ziar nañ bu baax a baax rawatina ki nga xamante ne moo fi nekk muy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm yàlla na eggale ak sagoom yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér te lépp lu mu sumb rek waa Wakaam ànd seeg ñoom ñu daal di koy daan si incha allah si bu yàggul dara ndax ku ne xam ne mu ngi si travaux yi dañuy ñaan yàlla rek képp ku si mën a jàpp rek nga jàpp si rek ñu daal di doxal ba tax na su ma jógee foofu rek daal di dugg si ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi nee naa ñoom itam si lañ bokk ndax saa bu émission baax bi commencé dañuy toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan muy seen télévision Diama TV ziar leen bu baax a baax ñaan leen yàlla fëgg seen bopp ba ngeen delluwaat seen kanamu njaboot ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla na ko def ziar bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ndax nee naa saa bu Mayna Show commencé dañuy toog jàkkaarloo ak télévision Diama TV di seetaan ba tax na ñoom ñëpp tam ziar na leen bu baax a baax di leen seen wàcc waaye di leen ñaanal yàlla fa ñu nekk yaa defal leen fa jàmm te buñ fa génnee aussi yàlla buñ fa delluwaat te képp koo xamante ne mësoo fa dem yàlla boo fa dem abadan te yàlla xëy un bon jour rek Macky Sall ubbi prison yëpp ñëpp ñibbi seeni kër yàlla mën na ko détourner xel boobu yàlla mën na ko def si moom lu de mën naa am ba tax dañ koy ñaan rek yàlla na am te bu amee yàlla na ko ñëpp defee noonu rek foofu daal di tëj kenn bañ faa demati abadan daay man te ñun ñëpp ñu daal di liggéey jàmm fu ma fa jógee rek daal di dem fi nga xamante ne mooy këru dëgg bi ñu fa tëdd ñëpp ñu ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla na su fa seen kaw yàlla jàppale leen yërëm leen te jéggal leen bu baax a baax ndax loolu bu amul rek du baax moo tax suñu borom baax day jéggale te borom yërmande la te am nañ si yaakaar bu baax a baax rawatina sama mbaay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak bàyyi si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa sama papa jooju macha allah ndax nee naa lépp lu ma mel rek moom la lépp lu ma jàng si animation rek moo ko def si man macha allah dama koy ñaanal bu baax a baax moom tamit yàlla gën ko defal jàmm ñaanal magam ji may mën a caam ñu ñaan ko bu baax a baax yàlla xari ko àjjana ak képp koo xamante ne rek jóge na àdduna fi ñu toll nii may waxee yow am na ñoo xamante ne tey ñu ngi si mbégte ñu ngi si naxar léegi ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi si naxar aussi yàlla na la yàlla dimbali may la xolu muñ ñu nekk si mbégte soit muy ngénte wala muy mariage ñi nga xamante ne tey dañoo juddu ñu ñaanal leen ñoom tamit yaa def leen ay mag yu am ñam ñu ba ngeen nekk ay doom yoo xamante ne di gisoon seeni wéjur ñi nga xamante ne tey itam ñooy mariage ñu souhaité leen heureux déménagement foofa toj xam ngeen tey damaa kontaan baa ngeen bi tey non tey la ma supporté barki yàlla la ma supporté amul tey la ma supporté boo leen ma gisee si tali bi da ngeen naan sax du man ndax tey damaa supporté ak xol supporté ak parce que ñu bëri dañ yaakaaroon ne
gaa dañ doon wax ne ñoo mën Qatar mais man damay bañ loolu wax dëgg yàlla dama koy bañ maa ngi ñëwaat loolu léegi mais balaa yàgg te damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee suñu njëriñu ñëpp ak njëriñu sët yëpp macha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def te noonu laa koy ñaanee bépp yaay képp koo xamante ne yaay nga rek dañ lay ñaanal yàlla may la gudd fan ak wér nga yàgg fi loolu bañu ngeen séddale dara sa ginnaaw ngeen fekkee lépp njaboot gi ndax sonn ngeen ko fi te yàlla mën na def lépp rek daal di baax ay ca mu ngi noonu ma nuyuwaale bu baax a baax samay ñaari yaay yooyu nga xamante ne ñu ngi ba cité avion ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandaye Diagne ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam ziyaar ko bu baax a baax jox ko wàcc waaye nuyuwaale bu baax a baax tata Ngoone Diop moom mu ngi ba Mauritanie ak tata Khady moom mu ngi ba Gambie ñu ngi koy ziyaar ñoom ñëpp nee naa fépp foo xamante ne famille baa nga fa rek ziyaar ne la jox la sa wàcc waaye nuyuwaale tata Ndeye Rama depuis France ñu ngi koy ziyaar baax a baax macha allah ay ca seen émission bu bés bi bu neex bi tàmbali na tey nag wax dëgg yàlla ni ma ñëwee waroon naa ñëwee neneen parce que ñëw nañ yëre yi ma war koo sol mais tey dama leen ne lii laa sentir tey wax dëgg yàlla ndax Sénégal da doon football ma war a ñëw xàppi te xàppi àndulaax yëre olof xappi àndulaax yëre kii il faut nga libéré maam góor dëgg la wala du dëgg ay ci mi ngi noonu saa bu commencé dama si ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay partenaire mais nuyu naa sama mbokk yi nga xamante ne actuellement ñu ngi TikTok sama ami TikTok yëpp nuyu naa leen ami Facebook yi ñëpp ndax gis naa bu baax a baax li nga xamante ne noonu la ñuy jàppee si combat yi partagé leen lien bi muy Facebook bi di YouTube bi partagé leen ko na tasar maa leen ko wax ay ca mi ngi noonu ma ànd seek sama partenaire yi ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom nekk marché Wakaam di jaay ay bijoux yu rafet wax dëgg yàlla macha allah Nafika mu ngi fa nee naa li ma fi teg nii tegoon na fi yeneen yoo xamante daf koy maye mais dama ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko gagné parce que nee naa leen ak man mii lépp lu ma teg si table bi su ma leen yéene ko moom rek yéene ko moom da ngeen koy jël te man damay am bonheur ak mbégte di leen ko jox macha allah ma ànd seeg ñoom dañu jàpp si loolu Nafika mu ngi nekk marché Wakaam nee naa boo bëggee bijou bu rafet ngay xew préparé wu demal foofu booy mariage ngay préparé wu demal foofu seeti ji ko am nañu rafet macha allah mi ngi marché Wakaam numéro téléphone mi ngi nekk 77 353 33 26 kooku mooy Nafika ma daal di jàll si nag si ñi nga xamante ne ñoom ñooy su may tudd dama koy tudd ak mbégte moom mooy Daaru Salaam Textile ñu nekk marché Colobane marché Colobane la ñu nekk marché Gambie nee naa képp ku fu bëgg dem boo ñëwee ba marché Colobane wax leen rek ne leen nañ la yóbbu fi du yu baax yi di jaayee dañ lay ommat jàpp sa loxo dugal la ba si boutique bi taxawal la fa dem des fois nag ñuy laajte sax ndax xamoo leen ñu ne déedéet xam nañ ko de mais dañuy siisu bàyyi leen siisu bi di leen wane boutique bu baax bi nekk ay que ñooñu ñooy Daaru Salaam Textile mi ngi noonu nee naa leen ñoom tam macha allah ñuy def lu baax si dëkk bi wax dëgg yàlla keroog dem naa fa ñu compter lu mat 20 tissus jox ma ko ne ma man kese maa ko moom tissu baa ngi si tayet bi mu ngi koy ñëw gis ngeen fan yëpp damay solo damay defar ba mu baax damay solo ba jekk ñoo samay combinaison samay balage def ba mu tëb Aïcha ma daal di dem nag ñu daal di may joxaat yeneen yoo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote ñoo ko moom suñu mbokk internet yi aussi si lañ bokk ndax nee naa damay tànn si internet yi mais damay tànn aussi si ñi nga xamante ne dañuy woote gis ngeen tissu yaa ngi nii li yëpp day dem man yi dem laa yor nii yii dem moom laa yor nii am na aussi bu góor bu rafet bu fi nekk bii neewoon naa amoon na ku ma ko may mais déggaatuma ko man su ma la mayee dara ne la nga jël si ko boo ñëw dama koy jox keneen man duma xaar amul xaar ndax ragaluma loolu ay kay reen a ngi nii nee naa ko si bëgg rek wooteel 77 78 116 82 38 ñu daal di lay teral mais tawul aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam Textile ñoom ñooy jaay tissu yu baax yi marché Colobane seen numéro téléphone mi ngi nekk 77 353 25 19 wala nga woote 77 367 72 72 loolu mooy numéro téléphone Daaru Salaam Textile yéen ñi di jaayaat dem leen fa yéen ñi bëgg tissu itam jaayaat dem leen seeti ji leen ñu defal leen prix bu abordable balaa yàgg dara damay daal di daw léegi régie ndax tey Sénégal dafa gagné te Sénégal bu gagné dafa am lu may ñëwee El Hadj Diouf moomu nee naa leen bu Sénégal amee victoire dafay neex parce que El Hadj Diouf daf koo way li mu si way dafa bëri te xàppi kese la damay bàyyi régie bu baaxee rek mu daal di ma jox El Hadj Diouf le temps que ma revenir daal di leen jox samay numéro téléphone 78 116 82 38 78 numéro téléphone baa nga seen baa écran woote leen gaaw léegi ngeen am si yu baax yi may joxe ay ca régie bu baaxee ñu daal di dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi yaakaar dama entré rek sama yaram daf maa sonal waaye sonn naa de waaw waaw na ba mu sotti mi ngi noonu ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Diouf wax naa ko fi démb dinaa ko waxaat tey nee naa ne El Hadj Diouf lii dafa neex ëpp naa def musique kese te clip du am il faut ñu indi clip bi ndax ñun tamit ñuy kii tuuti sax mais da ngay teg musique bi di fecc ba fan
dafa metti 78 la 116 82 38 bu leen woote sama téléphone te tàngoone Diop maa ngi lay ziar maa ngi lay seen nii maa ngi nuyu waa Mauritanie yëpp macha allah ça va et ma famille te félicite mi ngi noonu defe naa victoire bi ñëpp ko bokk mais damay jéem rek xam ngeen tey moom damaa ñëw ak échauffement Badi Thioune merci beaucoup ndax tey mayo bi ma sol Badi Thioune moo ma ko jox moom tam tailleur la di ñaw day ñëw mayo Sénégal yi day ñëw mayo équipe bi yëpp ku si bëgg mayo rek boo ko joxee dina la ñëw mais bii tey moom moo fi génn jox ma ko ne ma naa ko dem émission wee bees tax la woon amoon na étiquette maa ko dindi parce que bëgguma ñi foog ne benn mayo boobu laay sol man damaa bëgg blanc yaa daf ma boole blanc mu bëgg ko loolu kese la du dara mais maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Tata Ngoos macha allah ma chérie Guèye Ndioro maa ngi lay ziar yow tamit di ziar waaye Tata Ngoos duggal bu dee yaa may dégg boo duggee rek ma may la tissu yi parce que yow moom jar nga may tissu ndax sonn nga wax dëgg yàlla dama lay gis toujours dangay woote di seetaan sa télé di boole ko ak say commentaire maa ngi lay ziar kii ala Bambay Sow ay ca may naa Sénégal rek émission bi neex na mi ngi noonu Sénégal kese moo tax tey ma ñëwee nii gis ngeen li ma ñëwee tey damaa ñëw indi sport bi tey damay sport tey moom Sénégal sport rek ba fin ma dem kër ga laal ndox te di nelaw ndax tey damaa sonn damaa supporté ba bëgg dee nee naa ku ma dende ngay seetaan mos danga may mere mais ba tey rek nañ ko sante yàlla bu baax a baax tey wax toujours que ne ñun dañoo war di bàyyi bu Sénégal di jouer ñuy ragal a supporté waay kii na ma dimbali Sénégal buy joué bàyyi leen di ragal supporter Sénégal seen équipe la bu leen am rëy mbaa ngeen di bañ défaite ba doo leen sol seeni maillot mbaa ngeen tax vert jaune rouge man damaa bëgg Sénégal buy footballati bu nekk chaque jour saa buy football que mu gagné wala mu perte lañu yemale nañu supporter jusqu'à la fin parce que ñoom ñi nga xamante dañ leen yàpp ñu dem sa terrain ba di football yi kon xanaa ñoom ñoo ñu gën ndax ñoom li ñu yenu moo ëpp foofu suñu pression ñoom adduna bi lañ demal Sénégal lañ demal football ji kon nag ñoom bu ñuy daj loolu ndax ñun itam dañ leen war a delloo lu ñu moom dañ leen war a delloo lu ñu moom saa bu ñuy amee match na ñëpp takk vert jaune rouge boo amul loxo bi na am bopp bi boo amul bopp bi na nga ko wékk boo wékkul na nga sol maa ngi jël sa place yi ngay sol mbaa daal yi ngay sol peinture ko vert jaune rouge parce que bëggatuma Sénégal di football may romb di gis ñi sol yeneen yére wax naa leen ko sànq nee naa su ma rombee gis Sénégal di football ma génn si mbedd bi gis tase nit solo vert jaune waa tax ko dara vert jaune dama lay mbaj dama lay mbaj ba pare daw xam nga loolu doo si mën dara ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 woote leen foofu su ko defee ma jox leen yéen itam seen wàll si mbir mi mu ngi noonu yéen itam internet yéen itam si ngeen bokk commenté leen loo leen gën a partagé gën a commenté may gën a yëkkati si ji leen ko may lii nag daaw Salam Textile moo ko fi joxe nee naa am naa yu góor mi ngi nii am naa bu jigéen mi ngi nii 78 116 82 38 dugg leen foofu am na ñu may seetaan fii Wakaam am na ku ma fi ameloon tamit ku ma fi amaloon benn tissu mu ngi dëkk Wakaam fii Njaayeen bu dee mu ngi may dégg moom tam mën nañoo jot tissu ndax tissu yi ñëwaat na mi ngi noonu 78 la 116 82 38 Tata Ngoos mu ngi ba Yoof yow woote waatal rek ma teral la nee naa yow moom tey duma la bàyyi ngay demee noonu yaay papa Ablaye ay ca mi ngi noonu damay dawaat ci léegi rek balaa yàgg ma dem jële ji Kéba Seck il faut mu rax si ndax gars yi dañuy supporter mais après dañuy laal tuuti Kéba damay jëli Kéba Seck ki nga xamante ne moom la gars yi di woowee léegi jeune talent ma jël ko ñu ñëwaat léegi si plateau ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko waa Gueule Tapée Fass Colobane fi nga xamante ne moom mooy marché Gambie may naa leen ko Maam Góor Ousseynou ak Assane jël leen may naa leen ko mayaale ko aussi waa Dakar Plateau may ko waa Guédiawaye waa Pikine ñoom ñëpp nee naa fépp fu ruxu nekk rek dugg naa fa képp ku fa toog rek bégal naa la si li may bëgg rek nii ay ca mu ngi noonu jël bu baaxee nga jox Kéba Seck nee naa mënul ñàkk si samay émission parce que nit ñi ñoo ma koy laaj di ma ko ñaan moom Kéba Seck ba tax na mënuma kaa bañ a teg mënuma kaa bañ a sàjj ndax boo balaa ngay jeexal émission sa nit oo la ne la damaa bëgg nga may ma Kéba Seck xam nga loolu boo si duggee te tegoo ko lu baax si
non tey Sénégal non tey lii neex na kan moo bëgg si victoire bi rek ku si bëgg rek réagiral ma xool duggal si réseaux sociaux bi nga dugg si Facebook bi mbaa nga dugg si YouTube bi nga réagir ma xool tey jii ndax nit ñi kontaan nañ parce que tey kontaan a tax ma ñëwee nii ku ne xam ne ne àjjuma bu daan jot dama daan teg këru diine yëpp du ma bàyyi benn mais tey Sénégal moo waral tey ma def lii bari ci woon maa ngi koy ziar bu baax a baax nee naa la moom tam xam nga mënoon na maa ba nga jox mayoom dama ne ko tey dama bëgg liggéey te ma Sénégal laa bëgg liggéey mu ne ma demal nga jël ji ko place sànga ma dem ba place boobu jël ko maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax si sagal gi ma sagal nday ndax naroon naa ñu weex beneen mayo boo xamante ne mooy loolu mi ngi noonu ba tax na rek comme ni ma ko waxee woon sànq nee naa leen yéen ñi nga xamante ne yéenee seetaan woote leen si numéro téléphone boobu ma leen di jox muy 78 116 82 38 su ko defee rek incha allah bu seen wërsëg nekkee si li ma yor ma jox leen ko nee naa man bëgguma téye fii ay touche muy def toute la semaine bëgguma ko ba tax na ku woote rek bëgg naa dégg léegi jigéen benn jigéen laa bëgg a dégg xam ngeen li ma bëri na ku ne xaj na si te des na nag mu ngi fële ma teg yëpp teguwul de damaa teg tuuti bàyyi la si des parce que su ma tegee lépp mën naa maye lépp si benn jour te man damaa mën a maye ku ne allo rek ma ne la may naa des fois ñu tere ma ko nag mais duma ko mën a bàyyi ndax dama koo tàmm ay jël mi ngi noonu 78 116 82 38 woote leen si téléphone bi s'il vous plaît ngeen bàyyi sama téléphone bi ngeen may woowee ayca ma jël premier téléspectateur bu nekk si ligne bi bu baaxee nga jox ma ko allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. delloo ziar sant yàlla bu baax. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi cool bu baax a baax. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi la ñu woowee Wakaam. Wakaam si fan. waaye actuellement maa ngi ci marché bi dëgg la. dëgg la tur bi nan la. Pape Cartel la. Pape Cartel. Pape maa ngi lay ziar bu baax. Patrice. waaw cum. kooku ala borom lan la sax. borom Louga. Rouba fépp mu ngi noonu borom Louga ngi noonu Patrice ziar naa la. delloo ziar ci loo nekk. mbaa yaa ngi si jàmm namu naa la de. waaw sant yàlla bu baax maa ngi gëj nañoo gisante moos macha allah. waaw gëj nañoo dalante. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi nuyu Sane ko def loo ma sax dalal sama xel di bàyyeeku ndànk ambiance. barki yonent bi kañ ngay ñëw. bientôt dëgg la foofa toj. taw ba foofu. barki yàlla ku dëng. jëlal dafa taw naa la ko yàgg na. naka maa ngi fi waa marché Wakaam yëpp. waaw waa marché bi ngi fi ku nekk di bàyyeeku na ci lu la neex. dëgg la yow moom marché bi yaay borom. waaw dafa leer. borom Rouba time ëpp na. waaw gis nga doon jàmm sant rek. amul lu mën a nammeewul yàlla xam na ko. ak nekk ci jàmm. ay doon nekkee victoire dara rang muy gaaw. way sama day. mi ngi noonu ayca mi ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Patrice macha allah moom itam mu nekk animateur si diggu dëkk bi nekkoon fi nga xamante ne moom mooy télé bi ma nekkoon muy OTV defe naa ne ñu ngi nekkee fa nekkin bu rafet wax dëgg yàlla liggéey fa liggéey bu rafet macha allah ba yaa dogal li mu dogal moom Patrice ñu ngi koy ziar baax a baax ndax moom tamit ko mën li muy def la bëgg naa andi Patrice sax mu taxawee nii ñu Rouba télé bi foofu wàcc ayca 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi dama bëgg rek ngeen dugg Pat moom xamante ne sama waay la moom dama koy jox bosam si pet moom dama koy jox dama ko joxee si kaw si suuf laa koy joxee li maam góor di wax 78 116 82 38 maam góor nee na 77 la 367 72 72 yow mi di jaayaat danga may jël si suuf ay jo ma jël téléspectateur bi nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo allo oui salaamaaleykum. allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. naka ngoon gi tur bi ak foo ñuy woowee. ñaa ngi woowee HLM. HLM nga ñuy woowee bëgg naa waa HLM waaye. xanaa di la ziar te kontaan ci yow. dëgg la maa ngi delloo ziar baax a baax tur bi nan la. ñu ngi lay enjoy bu baax a baax. alhamdulilah comme kontaan ngeen rek man kontaan naa. ñun ñoo gën a kontaan ci yow. dëgg la tur bi nan la. Cheikh Diouf. Cheikh Diouf Cheikh yaa ngi HLM Cheikh looy jaay HLM. looy jaay HLM. non jaayamul nag dama nekk auditeur bu lay seetaan man xaar ma bëgg la rek wala téléphone. kontaan naa Cheikh vraiment kontaan naa. ñoo gën a kontaan ci yow. kontaan naa bu baax.
macha allah alhamdulilah. dëgg la maa ngi nuyu waa HLM te nan nga dundee victoire bi tey Cheikh. waaw kontaan rek. dëgg la. kontaan rek nañu ñaan yàlla ñu amay victoire rek ba yegg final incha allah. incha allah bu neexee yàlla. yàlla mën na ko da koy def incha allah. amiin maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si woote bi. ñu ngi lay jaar bu baax a baax kontaan naa merci beaucoup Cheikh. waaw kado yi nag lan lañ dafa am ci nag. kado yi kay ba ngeen si am nga soxna wala nga am mag bu jigéen wala nga am an sa yaay mu ngi fi. macha allah waaw. waaw sa yaay kay dañ koy teral. aca bisimilah. waaw sa yaay moom Cheikh dañ koy teral moom jox ko tuuti rek nga ñëwal ko ba mu baax mu sol. waaw. defe naa yaa ngi jàkkaarloog man nii waaw man kay maa ngi jàkkaarloo yow bu baax a baax. waaw xoolal li ma yor nii ban moo la si gën a nga wax ma ko gaaw ma tegal la ko à côté. non yow kay comme que yaay sama jigéen moom boo tànn rek baax na. kon jeex na kon dinaa fi tegal sa yaay benn incha allah ñu ngi koy ziyaarale moom bu baax a baax. waaw incha allah waaw. merci Cheikh léegi su ma jógee plateau léegi dinaa la woo incha allah comme ça ma wax la nooy def ba jot si. waaw kay jërëjëf. merci beaucoup. kontaan naa bu baax si yow. ayca mu ngi noonu man ngeen def ni Cheikh. 78 la ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. ñu ngi lay delloo bëggee bu baax a baax macha allah. jaajëf. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga participer mën nga dugg si émission bi si numéro boobu mais kenn du waa Daaru Salaam Textile ndax nee naa la ñoom macha allah lii bu demee nii rek ñoom ñoo tax ndax ñoom ñoo ma jox li nga xamante ne moom laay bëggalee téléspectateurs yi ñoom rek ñu ngi nekk marché Colobane la ñu nekk marché Gambie foo laaj Daaru Salaam Textile dañ la yóbbu ba si biir boutique bi war la ko nee naa yow mi di jaayaat yow mi di ñëw di jaayaat aussi seeti leen ñu defal la prix bu abordable prix bu amul fenn macha allah nee naa la man temps yi damaa jël Daaru Salaam Textile woddoo ko toogaax moom di jógee moom di lekkee moom di naanax moom lu ne laay defax moom mi ngi noonu ba tax na rek yéen itam si ngeen bokk Daaru Salaam Textile mi ngi nekk Colobane marché Gambie seen numéro téléphone nekk 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 man léegi damaa jàpp numéro yi dama koo jàpp xaw ma sax loolu te liggéey nax ku ne mosuma jàpp numéro téléphone nii ay ca grand azo fay ñu ngi koy ziar baax a baax borom marché Wakaam moom itam ak grand azo moom kenn du moom wax dëgg yàlla ndax wax dëgg yàlla jàppale na ma si lépp nag fu ma nekk rek jàppale na ma fa booy na ma ay nit yu baax macha allah moom itam aw ma fayam dañuy ñaan rek grand azo nee naa man du man kese ak ñeneen ak waa marché Wakaam yëpp amuñu fayam dañuy ñaan grand azo rek yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla dimbali ko ba bébét yu mu bëgg yëpp si nit ñi rek suñu borom defal ko ñi ngi tamit seen bébét si grand azo suñu borom def ko nu mu gën a gaawee si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayca damay daal di jaay régi léegi balaa beneen téléspectateur di ñëw wala téléspectatrice bëgg naa dégg jigéen tey góor ñee sàjj bëgg naa dégg ay jigéen ñu woote ma teral leen parce que lii bëgguma dem ak moom tey di ñibbi parce que tey la vendredi sama émission bi tey la yam lundi la ba vendredi kon bu ma mayee lundi ba vendredi damay arrêté ba lundi prochain kon nag yéen ñi nga xamante ne yéenee seetaan woote leen si numéro bi 78 116 82 38 damay daal di bégge bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Style Mbaye Style mu ngi nekk marché Wakaam Mbaye macha allah mu nekk xale bu am jom xale bu bëgg lu muy def ndax nee naa la yére may sol fan yëpp moom moo koy ñëw moom Mbaye dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm baax a baax ay ja dañuy daal daw léegi jëli ji ki nga xamante ne moom ba léegi ñu Sénégal ba léegi ñu Sénégal Youssou Ndour la suñu papa suñu maam man suñu maam sax laa ko mën a wax suñu maam jooju papa Youssou Ndour moomu maam Youssou Ndour moomu tonton Youssou Ndour moomu génération bu ne ak na nga koy woowee ay ca ñu ngi noonu dañuy jële ji Youssou Ndour léegi mu woy Sénégal rek nee naa Sénégal rek tey Sénégal kese la amul leneen Sénégal kese dong képp rek ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi. da nga maa woo rek ma agsi. xaaral ma ñu. yow animateur la. waaw. te da nga yëngu. bu baax ci danse bi. bu baax bu am solo. bu baax. dañu nekk ci yoon. dafa am lu ñuy préparé. dañu nekk ci yoon ci mondial bi la ñu ne. waaw. mu bëgg la dénk dara. mu la koy dénk. mën nga koo déglu mën nga koo enjoy mais nga gérer ko. mooy lii nii. mooy lii. sama baa ngi. léegi man sama bi man maa ko moom la. géreel xam naa la dégg nga. jeex na. tat na. kon bal ba tàkk na. jeex na. jeex na. Camas. jeex na. tey. ayca xéwal naa baal. Sénégal
Sénégal ci kanam. xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen coupe du monde ñëpp ko soxla bu leen ko bàyyeeg ñoom jël leen bal bi dugal ko ci jaaxle ne ko ca rajax rajax ne ko ca rajax rajax hey I know you gonna make it xam naa ci ngeen ma ko defal man xam naa ci ngeen ñu ko defal gaynde su merey dara du ko téye gaynde su merey woo ñett ñeent pour gagner dara du ko téye xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen coupe du monde ñëpp ko soxla bu leen ko bàyyeeg ñoom jël leen bal bi dugal ko ci kaay ne ko ca rajax rajax forcer les barrages yéen daal bu leen kenn téye ñi ngeen di jongante seeni borom lañu yóbbu lu leen dara bu leen kenn téye xale yi bu dara set ay doomi gaynde ngeen xale yi bu dara set ay doomi gaynde ngeen ku demoon ñëpp ko soxla bu leen ko bàyyeeg ñoom jël leen bal jubali ka jaax ya leen ko rajax rajax hey yow asalo ma ba jëm na le wule mu jëm ne bu mu ñëw sunu kaa na dem ca kaa wu ñale waaye di leen ko rajax hey na caax yi ba su fukki nit yi gas fukki nit yi suurooy bu dafay bari lool waaye payoor du mën a waaye payoor du mën a lu waaye newul boppam bu mu ko yéeneen moroomam yéen waa Sénégal mbir mi mbiru nation la xale yi jigéen ñi góor ñi saa sumaan si ak simaan bi baykat bi fonctionnaire bi mbër yi marché ambulant yi Gaynde Njaay mbaroo di Njaay Gaynde Njaay law la cat law la ma laal rajax rajax doomu Gaynde Njaay du daw rajax rajax law la cat law la ma laal rajax rajax doomu Gaynde Njaay du daw rajax rajax law la bët law la ma laal rajax rajax doomu Gaynde Njaay du daw rajax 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 eh waay rajax kaay bax kenn ñoom moom nga xamante ne moom mooy tonton Youssou Madjiguène Ndour ak nga xamante ne moom mooy suñu papa Mbaye Dieye Faye moom ñoom nee naa la macha allah dañoo déggante ba pare bu kii fëlee fii kii fële gis nga la ñu ànd lépp a neex ba tax na dañuy wax ñëpp rek comme ni ñu ko waxee si way bi Sénégal lépp ñëpp lañ représenté affaire bi affaire nation la bu ñii di gas ñii di suul du dem kon nag nañu defandoo ñu ñëpp mu maase mu baax ñu bañ a xeex kenn bañ a ne kii warul nii wala kii bu leen ko xool yéen li ngeen war a xool mooy suñu équipe la équipe bi ñoo ko moom suñu xaalis li leen di fay
suñu xaalis la ñuy lekkee suñu xaalis lañ amee kër suñu xaalis la ñuy naanee suñu xaalis lañ amee lépp kon nag ñun dañoo war a mànkoo doon benn jàppale leen bu baax a baax ndax ñoom itam ay gor lañ wax dëgg yàlla wax na xam leen ko sànq nee naa la ñuy yenu moo gën a diis foofu la ñuy yenu parce que ñun dañoo toog rek di supporter ñoom dañoo dem ci match ci terrain bi mu yëla mayoo kon nag bu loolu amee il faut que ñuy góorgóorlu bu baax a baax rek di def li nga xamante ne moom la ñu bëgg di def li nga xamante ne aussi moom mooy yoon bàyyi leen di xool kii nee na nanga wala kii nii comme wax na li du fi amee na ñëpp àndandoo def ne Sénégal jëm sa kanam te dëgg la comme ni jël nañ coupe d'Afrique normalement ñun coupe du monde bi ñoo ko waroon jël wala ñu ko bàyyi kenn ayca suñu yaay Bintu ñu ngi koy ziar baax a baax ne la félicitation maa fi adoré borom xolu jamono bi macha allah namu naa trop yaay Bintu maa la raw fuuf maa la raw macha allah defe naa ne yéen itam yéen a ngi si jàmm baax a baax ayca sàjji leen daal di woote temps damaa tàmm sàjji leen ndax maam góor temps yi damaa gën a ngéwéle ndax maam góor temps yi maam góor temps yi li may damay jàngaat yeneen ayca mi ngi noonu sàjji leen yéen tam ngeen woote nee naa la teraanga ji bëri na fi am naa fi 20 000 francs mais 20 000 bi lii la ànd la boîte bi dama koy yëngal nga wax ma li si nekk si yaa ngi nii day maye ensemble baa ngi day maye ku si bëgg wooteel 78 la 116 82 38 nee naa keroog am na ñoo xamante ne woote woon nañ fi am kenn koo xam ne waroon naa ko jox tusi fekk woon mu jeex kon nag moom mi nga xamante ne mu may seetaan di ma dégg na woote ma jox ko tusi bi nga xamante ne moom laa ko mayoon bii passé 78 la 116 82 38 waa Ngor ana ngeen waa Yoff ana ngeen si ngeen bokk waa HLM dugg nañ waa Wakaam dugg nañ waa Grand Dakar ana ngeen waa Dakar Plateau ana ngeen nee naa leen foofu amul ay tusi yu baax HLM amul maa ngi jéggalu mais itam xam nga tamit nit ki bu la sponsorisé bu la dimbalee tamit si moom rek nga mën a kii comprendre ngeen mais bu leen ko jàppee dara bu subaa boo leen ma oyoo rek ma ñëw mais affaire bi du dara mais temps yi moom waa Darou Salam Textile ñoo fi ne temps yi ñoo koy corote di ko daggate xale jigéen yaa ngi ñëw leen gën leen a ñëw jënd si tissu yi yu baax yi metti 1000 francs 1500 foofa toj xam nga ñooñu moom macha allah ay waay defal yàlla lañu waa kër maam Mor Anta Sali su ma juumul Aïcha waa kër maam Cheikh Anta waaw defe naa noonu la waa kër maam Cheikh Anta lañu ñoom yu baax la ñuy def waa Darou Salam ñoom itam nee naa leen tissu yi ku si bëgg wooteel si numéro bi ma lay bëgg jox muy 77 353 25 19 boo si wootee nee naa tissu bu rafet rek tànn ko capturer ko envoyé leen ko ñu daal di la koy indi ba fi nga nekk am nañ tamit TikTok boo fa duggee boo seetee maam góor rek di nga ko gis buñ ko gis boo ko gisee incha allah lépp lu tissu rek yu rafet da ngeen ko gis muy live chaque jour mu ngi live si TikTok bi di joxe li nga xamante ne moom ay tissu yu baax yooyu ay que tey Sénégal dafa gagné 20 000 francs léegi Sénégal moo gagné tey 20 000 francs léegi allo ma jox la 20 000 francs nga wax ma nekk si biir ma jox la ko instant bi dafa sori man sa soxla naa ko tonton Ablaye Ndiaye maa ngi koy ziar moom mi ngi ba cité avion moom tonton Ablaye Ndiaye maa ngi koy ziar baax a baax macha allah moom itam ndax nee naa la nekk si dëkk bi boole ko defar dëkk bi dafa baax nekk si dëkk bi boole ko ak social dafa baax moom dafa nekk si dëkk bi boole ko ak defar dëkk bi boole ko ak social xam nga tax ma wax loolu parce que tey jii ku ne xam na ne social ñëpp ko soxla képp koo xamante ne am nga dimbali ko amul ñëpp ko soxla moom macha allah yorul xaalisam di ko dugal fu mu ko warul dugal moom macha allah xaalisam bu ko yoree ñi nga xamante ne dañ koo soxla dëggantaan ñoom la koy jox parce que am na ñoo xamante ne des fois dañuy jël xaalis duñ ko soxla sax dañ nga jox leen ko ñu def ko ne neen mais décembre incha allah adib ngeen xaaraat ni si yeneen yu bees 78 116 82 38 allo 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 ayca boo leen wootee da ngeen di bàyyi seen télé ngeen pousse tuuti jël téléphone bi avancé tuuti maa ngeen wàññi télé bi ba mu sës ngeen ñu mën a déggante bi mën a neex sinon boo leen ma bëggee dégloo si télé bi duñu gaaw a déggante baa leen di ma dégloo si télé bi ay ko 78 la 116 82 38 na keneen sàjjaat gaaw ma xool 78 116 82 38 na keneen sàjjaat gaaw ma xool ay ca jox ma ko allo. allo oui salaamaaleykum. allo oui maaleykum salaam. sëñ bi noo def. naka mu. maa ngi si jàmm. sant bu baax. ça va maa ngi lay ziar bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. ñu ngi lay ziar Cheikh Diop. Cheikh Diop yaa ñuy woowee fan. maa fi wotoon sànq. waaw Cheikh.
dëgg la. naka liggéey bi. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. ñu ngi kontaan sa animation bi. ah merci beaucoup man tam kontaan naa trop si yéen. nga liggéey bu baax a baax a baax. macha allah kontaan naa trop si yéen. waaw boîte bi moom nga bëggoon laal waaw boîte baa ngi noonu waaw. yaa ngi koy dégg. waaw maa ngi koy dégg waaw. boo mënee wax lu nekk si biir rek. ma wax la lu nekk ci biir. waaw. boîte bi Ousmane. xanaa Ousmane daa nekk si suuf ay ca wax leen mu lekk si baat bi si boîte bi gaaw. ah dina yéeme de. waaw dina yéeme moom mais comme moo te ngeen tànte leen rek. ñu tànn ah. tànte leen rek. tànte leen rek. boîte bi de benn kii ma xool. est-ce que du war a bàyyi nga xalaataat ba si kanam nga woote waat. waaw benn bul daal moom laa ci quoi benn bul. benn. bul. bul. waaw. ah mooy yi égaatee noonu. waaw bul du ballon yi rek yu ndaw. waaw baax na léegi di lañ ko noté léegi comme ça boo paree dinaa ko dindi ngeen gisandoo ko ñun ñëpp bu dee moom la dina la yónnee sa 20 000 francs incha allah. waaw kay jërëjëf. ayca merci beaucoup. ayca mi ngi noonu moom tamit xam nga moom boîte bi la dégg 20 000 la dégg rek daal di woote yéen itam mën ngeen a sàjj def la mu def woote leen 78 la 116 82 38 képp ku si bëgg rek mbaa tissu yi may maye aussi mën ngeen dugg jël si tissu yi may maye tissu yaa ngi nii rafet na jekk na macha allah boo ko ñëwee rek daal di siy dem benn ngoonal mën nga dem si tudd biir néeg mbaa nga dem si takk mën na dem fu ne daal parce que tissu yi dafa neex si yaram ba pare en plus dafa classe boo ko solee tey su ma ko soloon liggéey si fii bu ma yëgalee benn mariage noonu lay jaay dem du ma dem suma kër su meeku leer laa leen di wax loolu xam nga Daaru Salaam textile rek moo ko mën ba tax na damay nuyu waale baax a baax waa Parcelles Assainies unité 12 nuyu waaye fa bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile maa ngi koy ziar bu baax a baax ay ke 78 116 82 38 allo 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 oui soxna si na nga def ça va bien. yaa ngi si jàmm alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee Dakar ban côté benn tali. benn tali waaw. mbaa yaa ngi si jàmm sant yàlla bu baax a baax. tur bi nan la daba noo sant Ndaw. daba sa tur bi neex na de merci. ça va naka waa benn tali ñu ngi si jàmm sant yàlla bu baax a baax. nan ngeen dundee tey victoire bi foofu si benn tali waaw sant yàlla rek di ñaan yàlla mardi incha allah yàlla mayaat ñu ndam. amiin incha allah yàlla mën na ko ay borom bone kaare bi ku baax yàlla na ko yàlla def ci borom bu ma rusutoon sama baay ku ma woo ci photo ma wóolu. barke yonent bi kenn du moom ñaan naa ko ci barke kooku. incha allah te dina am sax bu neexee yàlla danañ àgg final moom ni coupe d'Afrique bi ñëwee noonu la coupe du monde bi di ñëwee incha allah am nañ si yaakaar incha allah yàlla de mën na ko nee na ñaan leen ma may leen na ñaan rek. dëgg la incha allah yàlla noppi na démb tey soo ko ñëw lu am rek yàlla fekke na. billaay dëgg la mbaa yaa ngi si jàmm baax sant yàlla bu baax sànq ba léegi góor ñi ñoo may oo nee woon naa na ma jigéen woo comme ça ma teral ko waaw ay gis nga tissu yi ma teg sama kaw table yaa ngi jàkkaarloo télévision waaw yaa ngi gis tissu yi ma teg sama kaw table jëlee ma tissu yi mu gis ko tissu rek laa bëgg kay tissu nga bëgg waaw tissu yi daal la ngi nii nag nee naa leen man yéen laa am parce que dama gis ne waa Wakaam ñu leen di gagné waa Ngor leen di gagné waa Yoff leen di gagné da ngeen war a sàjj nag yëngu comme ça ngeen mën see am gis nga yi ma yor nii waaw xoola bu la si neex rek nga wax ma ñettaa ngi ma yor tànnal benn gaaw ma teg ko waaw yëkkatil ma xool mi ngi nii gisaguma mu ngi nii ma yor waaw ma xool mi ngi nii waaw jël ma jox rek ci barke Serigne Babacar si la jël baax na kon jël jox naa la bii bu rafet laa tànnal bu rafet laa tànnal muy vert bi ngay seen nii am sumu si biir waaw boobu rafet na torop boo ko tunigee la ngay am ayca mu ngi noonu jëlee ma ni ma téléphone am boobu su ma paree rek incha allah ma daal di koy woo defe naa ne mayegum naa fi ñaar su ma paree léegi incha allah émission dinaa la woo comme ça ñu xool nooy def ba da jot si incha allah amul problème d'accord ñun ñu ngi Wakaam boo bëggee tam mën nga ko jël si incha allah soobee yàlla dinaa la woo léegi sama paree émission incha allah jërëjëf waaw merci beaucoup Daba allez au revoir ok ciao ayca mu ngi noonu waa benn tali sàjj nañ ma xaar benn waa fële Grand Dakar xaaraale aussi benn waa xaar yàlla
xaaraale aussi benn waa Wakaam bu jigéen xaaraale aussi benn waa Dakar Plateau xaaraale aussi benn waa Médina comment faire man nee naa leen li ma yor ñii kese moomuñu ko il faut ngeen di woote di jël seen wàll yéen tam ndax si ngeen bokk maa ngi remercier Daba bu baax a baax nee naa leen ak Jama TV lépp possible na parce que ñun ñu fiy liggéey macha allah tabaaraka te yéen nañ leen tamit te lépp lu ñu jox rek incha allah dinañ leen ko joxaat ndax yéen a ko moom waaye nag ngeen ñaan la moom bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa kër Daaru Salaam Textile Daba bu dee yaa ngi may dégg boo soxlaatee tissu bu rafet demal Colobane marché Gambie nga xoole ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam Textile seen numéro téléphone mu ngi nekk 77 367 72 72 maa ngi woote 77 353 25 19 boo leen woowee boo leen amee nduraale muy mariage di ngénte boo leen ko amee boo leen woowee incha allah dinañ ñëw ba fa ngeen nekk indi leen tissu yi ngeen xool bi ngeen bëgg a jënd ko mu talaat seen oto dem xanaa loolu mooy wax ju jeex ay ka Daba koo xamante rek muy jënd tissu rek yóbbu ko Daaru Salaam Textile ndax ñoom ñoo fi ne instant bi lépp lu leen jox rek ñoom ñoo leen ko may ay ca régi bu baaxee est-ce que du ma dawaat léegi jëri ji ndeysaan benn way bu yàgg sax way boo xamante ne temps El Hadj Diouf la woon ñoom Xaylu Fadiga ñoom Pape Bouba Diouf ndeysaan jëm si yàlla si mu nuyu waale baax a baax waa Tëngéej ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit fàtte ñu leen benn yoon mu ngi noonu nuyu waale aussi waa Mbaaw ak waa Kër Massar ñoom ñëpp nuyu leen leen ay ca mu ngi noonu ziar naa leen yéen ñëpp commentaire yi maa ngi koy gis ci suuf ziar naa leen yéen ñëpp macha allah ay dañuy dem jëli ji xaar mbay mu ànd seeg ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon joueurs yi ñu ànd seeg ñoom ay ca balaa keneen duggaat ñu dem jëli ko léegi ñëwaat ci plateau bi.
macha allah kooku nekkoon suñu yaay Adja Xaar Mbay ma jaaga moom tam dañ koy nuyuwaale bu baax a baax au passage di ko ñaanal yàlla moom tam gudd fan gu ànd ak wér ndax mag mat na bàyyi si réew loolu la suñu borom loolu la yàlla wax loolu tamit ñëpp loolu lañ wax mag mat na bàyyi si réew loolu ñëpp ko wax ñëpp ko xam ndax lu amul mag rek baaxul moo tax dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën guddal seen fan gën wëral cër yi yàlla defal leen jàmm sàmm leen aar leen ñu fekkee lépp incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def ñoom tamit ay ñu nekkoon ay mag nekk Sorano di def liggéey bu am solo ba tax na ñoom tamit leen ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn àdduna si ñoom ñëpp yàlla yërëm leen te xar leen àjjana macha allah ndax defuñu fi dara lu ñaaw li ñu fi def ba léegi buñ ko tegaatee da ngay kontaan Adja Xaar Mbay ñu ngi koy nuyu baax a baax nuyu waale aussi suñu yaay Adja Soda Mama Fall moom tam dañ koy nuyu baax a baax ay coow mi ngi noonu dañuy daal di jàllaat rek daal di xoolaat keneen bëgg naa dégg ñaari jigéen parce que bëgguma tamit terminer sama émission te duma dégg jigéen boobu ba léegi góor ñi rek ñooy woote am na benn jigéen moo dugg mais boobu ba léegi ay xale góor rek ñooy woote damaa bëgg jigéen ñi itam sàjj ba pare aussi suñu mbokk internet yi damay may aussi si yéen dinaa may góor dinaa may jigéen mais damaa bëgg ngeen partager émission bi ba pare ngeen may ma ay cœur ma xool balaa may terminer parce que 19h war naa arrêté wala 18h45 laay arrêté tey parce que tey la àjjuma te timis bi dafa xaw a gaaw donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan suñu mbokk internet yéen tam bind leen ngeen def seen i kër partagé ma gis su ma paree léegi dama leen di may ñi nga xamante ne moom mooy tusi góor baa ngi nii gis ngeen ko nii tusi góor bi moo ngi nii nekk bleu rafet bu bëgg dee macha allah gis ngeen ko ba pare aussi tusi jigéen ñi aussi mu ngi fi nee naa yu jigéen ñaa fi yu jigéen ñi moom bëri na fi képp koo xamante ne woote nga di nga si am 78 la numéro téléphone bi 78 116 82 38 foofu ngay wootee daal di ñuy jot su ko defee ñu defal la lu baax mi ngi noonu yow ñi nga xamante ne aussi xam nga li nekk sama boîte baa ngi nii yow mi nga xamante ne aussi xam nga li si nekk woo ma nga wax ma li si nekk ngeen bàyyi werante bi 78 116 82 38 mu ngi yëngu si biir wala nga xamee rek ngeen wax ma lan la internet yéen itam si ngeen bokk réagir leen ngeen wax ma li nekk si boîte bi ma jox la 20 000 francs ku ko xam rek ma jox la 20 000 francs léegi transfert boo mënti am dañ la ko fa yónnee mu ngi noonu ayca sàggi leen gaaw ma xool 78 116 82 38 su ma déggaatul kenn léegi damay terminer émission bi li ko maam góor di defee su ma gisul kenn na laay bu yéeg bu wàccee rek ma arrêté ko ayca woote leen gaaw 78 116 82 38 internet yi si ngeen bokk Facebook YouTube partagé leen ko ngeen jël seeni cœur bind ma say commentaire na am ay cœur rek cœur yi na bëri su ma gisee ku gën a bëri le cœur léegi yow laa jot si góor bi bu dee góor nga su ma gisee aussi cœur yu bëree bëri ku gën a bëri la mooy jigéen yow laa jot si bi nga xamante ne moom laa yore ayca oote leen aussi 78 116 82 68 78 116 82 68 noonu la dama ko jaxase wala 78 116 82 38 78 la 116 82 38 woote leen gaaw ma jox leen tissu yi gaaw balaa may wàcc ndaxte tey la vendredi te bëgg naa balaa may jóge fii ma mayee tissu yi ma yor nii bëgguma yóbbuwaat dara sama kër ndax daf may xatal 78 116 82 38 na kër yi gën a yokku na yokku bindal leen ma kër yi bindal leen ma ko da ngeen koy commenté ngeen jël kër yi ampagaay na yéeg kii kan la maa ngi seen kii sànni kër yi foofu allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi noo def. sant yàlla. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. tur bi ak foo ñuy woowee. man Omar Touré maa ngi wootee Grand Yoff. Omar Touré yaa ngi wootee Grand Yoff. waaw. Omar nag waa Grand Yoff ñu ngi si jàmm. sant yàlla alhamdulilah tabaarkalla. noo leen dundee tey victoire bi. waaw sant yàlla rek alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax. est-ce que duñu ñaanal gën a dolli ñaan. waaw incha allah ñu ngi ñaan bu baax a yàlla. waaw tey dégg naa tey bi ñu pare kii julli juma. waaw dañ doon daw mbaa bokkoo si ñu doon daw di dem. non man moom damaa jël sama temps wax dëgg yàlla moom ba affaire ji dégg naa daal rek ne salaamaaleykum rek ngeen jóg daw. non man damaa jël sama temps ba affaire ji wax dëgg yàlla. mu ngi noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw ñu ngi si yàlla ba alhamdulilah. di nuyu waa Grand Yoff yëpp tey moom góor ñi dañoo sàjj rek daal di woote rek ba ci jigéen ñi. waaw incha allah sant yàlla macha allah. fan nga nekk di ma wooy xanaa atelier la. non si place laa nekk di woote wallaay. si place nga nekk looy jaay. ñun soow la ñuy jaay. lan. soow. soow ngeen di jaay. waaw. Grand Yoff ngeen nekk di jaay soow. waaw. loolu moom neex na ma de soow. caakare soow.
Caakare Sow waaw. El Maestro Sakho ziar naa la Caakare Sow ngeen di jaay. moom la ñuy jaay waaw. est-ce que man du ma doxantu foofu lekk si Caakare Sow. waaw kon baax na waaw incha allah. dinaa fa ñëw incha allah seet si leen waa Grand Yoff. bu soobee yàlla waaw incha allah. kontaan naa bu baax. ok baax na incha allah. merci beaucoup. jërëjëf. Aïcha mu ngi noonu man ngeen yéen tamit woote leen El Maestro maa ngi lay ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom day lekk xaalisam bàyyi nit ñi Aïcha mi ngi noonu suñu mbokk internet yi yéen lay xaar ku bëgg si tissu yi may joxe rek gis ngeen tissu góor bi dafa mel ni genre bi la El Maestro sol sax bii dama koy maye góor laa koy may damaa bëgg ngeen dugg si Facebook bi maa ngeen dugg si YouTube bi ngeen jël ngeen partager émission bi defal ma ay kër yu bari ma gis ko daal di leen koy jox ku muy góor jigéen ñi tamit même chose dama leen di may yéen jigéen ñi su ma gisee commentaire bi am kër yu bari ngeen partager ko ma jox leen si li ngeen xamante ne moom laa yor muy tissu jigéen ñi ay ko 78 la 116 82 38 yow mi di seetaan wooteel aussi wax ma lu nekk sama boîte bi maa ngi fii seen Pulo ko Dimo Pulo ko Dimo maa ngi lay ziar bu baax a baax Pulo maa ngi lay ziar jëlee ko sa wàcc waay Aïcha mu ngi noonu seen émission Mayna Show nee naa leen dañ koy am lundi ba vendredi ku ne xam ne nag àjjuma gi dama daan teg ay cant teg ay wayu laa yéen wayu xaadir lépp laa daan teg mais tey comme Sénégal dafa doon joué daal di gagné match bi ma nekkoon doon supporté nag moo tax ma ne xaar tey moom il faut ma demee nii wane mbégte comme ñëpp parce que ñëpp kenn dàqu ma supporté man maa dàq supporté ñëpp ndax fooy ma fekkee fu may seetaanee match da ngeen may sax bàyyi ndax damaa bëri wax damay wax ba match bi jeex bal bu dem ma ne bal bi warul jaar fii xam nga loolu ku mën a supporté loolu man mënumaa toog ak yow Aïcha Facebook gis naa leen connecté wu ngeen de yéen laay xaar defal leen ma ay kër yu bari partagé émission bi ma xool su ma gisee ki ko partagé mbaa ku defal ma ay kër yu bari ma yëkkati tissu jox la ko léegi te maa lay jox tissu bi boo xefee sama booy laax ku lay ñawal mu ñawal la xam nga man damaa mën a joxe 78 116 82 38 xanaa bi waa Wakaam la allo. allo oui salaamaaleykum. allo oui. sëñ bi maa ngi lay ziar. delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. sant ak yàlla alhamdulilah. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. Pape Thiaw Wakam. Pape Thiaw Wakam. allo Wakam si fan. allo oui. allo allo waaw Pape Wakam si fan nga ñuy woowee. Wakam maa ngi leen di woowee Wakam Bulgo. Bulgo. maa ngi ziar waa Bulgo yëpp Pape. delloo ziar. maa yéen si jàmm. waaye sant rek alhamdulilah. yéen a ngi waaj nawetaan bi. waaw ñu ngi si nii de nawetaan yi. yéen a ngi si nii de waaw démb rek lañ si jógee. quart de finale ngeen war a joué de. waaw quart de finale lundi. waaye incha allah man damaa bëgg nag yéen ñi nga xamante ne yéen nekk Wakaam yëpp di dem di nga xam def li nga xamante ne moom mooy seen quart de finale. waaw balaa ngeen dem oote leen seen supporters yëpp ñu toog ngeen wax ak ñoom parce que match bi foo kese la. waaw loolu la de moom bëgguñu dara violence macha allah. waaw incha allah. fan nga ñëwee woowee si Bulga ban ëtt Bulga dafa bëri ëtt dafa ndaw Bulga dafa tuuti torop nag. ruxu ñaam bi. ruxu ñaam bi nga ñuy woowee. waaw ruxu ñaam bi. kon ruxu ñaam bi la bokkul ak kon beneen côté bi. ma ne bokkul ak beneen côté bi. non. papa yow looy liggéey. looy liggéey. man soudeur métallique. soudeur métallique nga. waaw man xam naa dinaa mas a indi samay kii nga defaral ma ko incha allah. waaw noonu la demee nag mais tissu yooyu bëggoon naa si de. da nga si bëgg de waaw. ana sa yaay wala sa mag bu jigéen. sama yaay mi ngi fi. mu ngi fi. waaw. ma wax la dara lu ndaw. ma wax la dara lu ndaw. waaw. teral naa sa yaay boole si bon de couture. bon de couture. bon de couture ñaw. waaw. teral naa sa yaay jox naa ko tuuti boole kaa ku koy ñëwal mu ñëwal ko ba mu rafet jox ko mu sol. waaw. ok. mu ngi noonu mbaa kontaan nga. kontaan naa loolu. ak sa yaay. mu ngi nii. waaw mu ngi nii toog. waaw nekk mu ñaanal ma joxal ma mère bi ma dégg ko. allo. allo oui. allo oui. waaw mère bi bëggoon naa ko dégg de ma nuyu ko mu ñaanal ma ndax soxla naa. aywa daa génn. dafa génn. am naa doon xool. waaw ba léegi yow jàpp na jox naa sa yaay tuuti dinaa ko boole ku ko ñawal incha allah. di ko ñawal. waaw dinaa ko boole ku ko ñawal incha allah. bu soobee waaw léegi kon nu muy def ba jot si kon. li muy def ba jot si mooy que man maa ngi assemblée. waaw assemblée. assemblée fii cité assemblée.
ah waaw moom mi ngi nii. si jumaa mi ngi nii Awa Diallo. waaw. dama doon oote si télé bi ñu may la. allo. allo yaay booy. waaw naa la. maa ngi lay ziar. sant yàlla na yàlla nangu ziar. maa yaa ngi si jàmm. jàmm rek. ah sa doom bi de moo fi woote ma may ko tuuti mu ne ma sa yaay la koy jox ma ne ko jox ma sa yaay comme ça ma wax ak moom mu ñaanale ma en même temps. waaw loolu dëgg la moom. waaw nee naa ko may naa sa yaay tuuti jox ko bon ñaw moo la ko ñawal ba mu rafet mu sol. ah. waaw. ah loolu kontaan naa si. waaw yaa ngi jàkkaarloo télé bi nii. télé bi waaw. xool nga lii ñaari bu la gënal xoola bu la neex. ah. xoola si ñaari ba moo la gënal. xaaral. waaw xoola bu la waaw dama gënal. doon gis gis di aram. waaw dëgg la ay waay dëgg la xam nga lay neex na. ah waaw neex na kay. dañ la ko bettee daal. ah neex na kay. sa doomu oo. waaw maa ngi jàkkaarloo yow waaw. waaw xoolal lii bu la si gënal rek ma jox la ko. ah yi rafet na macha allah. ah gis nga nii. waaw kontaan naa de. waaw ban nga bëgg ma jox la ko ma tegal la ko ah fi. bëgg naa de fii kay yëpp rafet na yëpp ma rafet jox na la benn rek. ah. ma jox la benn rek. waaw rose bi rafet na de. bii ah. waaw bi am rose bi ne. bi am rose bi nii. waaw. waa jeex na tegal naa la ko fi. waaw. yaay borom dinaa ko joxe incha allah léegi ñu ñëwal la ko bu neexee yàlla. waaw waaw boobu waaw. waaw merci beaucoup. waaw kay. maa ngi lay jaajëfal bu baax. waaw kay jërëjëf waay. jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf merci kontaan naa ci yéen. waaw maa la gën a kontaan bu baax macha allah. merci beaucoup Aïcha mi ngi noonu yow mi nga xamante ne yaa woote léegi dëkk Bourga ah bu fekkee mën nga ñëw léegi juma cité assemblée bu juma bu verte bi ah nga daw ñëw léegi balaa may terminer émission bi su ko defee ma jox la tuuti bi li nga xam ne ñoo ma ko jox xam ne maa ngi koy joxe te ku ma ko jox de dama bëgg nga ñëw fii jël si ko en direct comme ça ñi la ko ñi la gis ne lii du ay ndax du ay foo yow mi nga bu dee yaa ngi may dégg dawal ñëw léegi cité assemblée ah si jumaa ji boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo wootee si numéro boobu rek incha allah war nga envoyé message na ngeen esti nga si jumaa ji dinañ la jël si léegi du yàgg dara ay ca Pulo maa ngi lay ziar nee na macha allah Pulo damaa bëgg nga defal ma ay kër yu baree bari ah bëgg naa nga defal ma ay kër yu baree bari partager émission bi ndaxte am naa fi yu neex pour yéen ayca ba léegi mën ngeen continuer di woote 78 la 116 82 38 78 116 82 38 grâce à Darou Salam Textile tax ma jël tissu yu bari yi teg ko fi ah di leen ko may lépp rek ñooma ndax ñoom tamit kenn du ñoom si mim réew nee naa la yow mii di jaayaat yow mii di jaayaat tissu yow mii di jël di ñaw di jaayaat ah da ngay jënd foofu ba pare ñu booy laak mbay style mu daaj la koy ñëwa borom marché wakaan mbay mi nga xamante ne boo ko joxee ñaw tey suba mu pare moom laa leen li booleen rek mu ñawal leen ba mu rafet macha allah ay ke 78 la 116 82 38 yow mi bëgg dem Darou Salam Textile mu ngi nekk Colobane mi ngi nekk Colobane marché Gambie seen numéro téléphone mi ngi nekk 77 367 72 72 mbaa 77 353 25 19 loolu mooy numéro téléphone Darou Salam Textile ñu ngi nekk Colobane marché Gambie ay ca yow mi bëggaat tissu yi wooteel 78 la 116 82 38 xaama daw léegi daal jëlaat beneen clip ah tey Sénégal kese la tey damay dem jëli beneen clip bu baaxee rek ñu jox ma ko mais gis naa tey aussi ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo demoon fële sa fan zone yi di def li nga xamante ne moom mooy seen supporter 78 116 82 38 allo allo oui Mayna oui si loo ne maa ngi si jàmm yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm ba alhamdulilah man la Ngoos Yoff Ngoos sa taa Ngoos Yoff maa ngi lay ziar ça va mbaa yaa ngi si jàmm baax bi émission bi commencé bu leen maa ngi insister rek ligne bi moo saturé nit ñi dañuy woote ñu ngi may envoyé message boobu léegi ne maa ligne bi dafa saturé mais comprendre ma xam naa réseau bee neexul non da ngay dugg kay gis kuy dugg waaw da ngeen di mbëkkante ligne bi loolu la yaa ngi si jàmm rek mooy dugg ça va maa ngi sant bu baax alhamdulilah ça va bien merci alhamdulilah kontaan naa de émission bi ñoo la gën a kontaan fuuf sa tàngoor neex na moom macha allah ñoo la gën a kontaan xam nga boobu ba léegi da ngay woote boobu ba tey da ngay woote di boole ko di bind say commentaire si Facebook maa ngi koy seen léegi ba tax na mooy ni ma la ko waxee man tey moom incha allah il faut ma teral la il faut ma jox si nga daal di defaat beneen ñaw daal di sol amul benn problème maa ngi ziar waa Yoff yëpp ñu ngi lay delloo ziar bu baax alhamdulilah kontaan rek waaw da nga li ma yor nii may naa la ko dégg nga waaw yow laa ko may waaw baax na yóbbul ma ko njaañeen rek comme dab waaw def ko rob bu baax rek daal di ko sol amul benn problème su ma ñëw wakaam rek bot bi Ablaye ànd ak moom incha allah bu neexee yaa dinañ la xaar incha allah merci beaucoup kontaan nañ
ok merci nuyu ñu waa Yoff bu baax. waaw nañ ko dégg. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu yéen itam gaaw leen ndax nee naa leen tey la vendredi émission bi tey la yem lundi ba vendredi la tey dama yaram dafa tàng dama commencé léegi ku ne allo rek ma jox la 78 116 82 38 Lamarana maa ngi lay ziar Ramadana Diallo nee na Wakaam Lamarana maa ngi lay ziar bu baax a baax ayca 78 116 82 38 allo. allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar allo. Aïcha kooku dem na keneen duggaat tey ligne bi dafa saturé gis nga dégg nga tàngoos ne depuis ma commencé ba léegi mu ngi insisté pour woote mais ligne bi moo saturé nit ñi dañuy mbëkkante pour dugg damay daal nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Baye Fall mu ngi fële sa Daaru Salaam Textile moom tam macha allah mu nekk paa bu baax démb dugg na xam nga barki démb ne ma sa kaw rek nga jëm incha allah loolu rek laa soxla ngeen ñaanal ma bu baax a baax yéen itam ma àndandoo ak yéen di yéeg si kaw incha allah tonton Baye Fall ñu ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën a guddal fan wi wéral cër yi macha allah ndax moom soxla nañ ko lool nuyu waa Daaru Salaam Textile yëpp Assane bàyyi ma la benn yoon nuyu naa la baax a baax moom itam Assane moom macha allah mention spéciale tonton maam góor waxi noppi Ousseynou itam waxi noppi ndax nee naa la temps yi Daaru Salaam Textile saa bu ma xëyee dama fay dem parce que nañ ma jàppee la nañ ma téewee la tey su ma demoon ñu won ma beneen kanam dootuñu ma gisit ndax amul ñàkkul yeneen boutique yi moo mën a dem mais dañ ma wan moo tax tey ma des fa ba sànq ba tey saa bu may ñëw ñu yëkkati dara tissu yéeg yëpp jox ma ne ma demal boo demee nga bégal ñi lay seetaan xam nga loolu aw ma seen fay dama leen di ñaanal yàlla bu baax a baax boutique yi nekk ay boutique yu baree bari yàlla mën na ko yàlla na ko def incha allah ay ci sajji leen gaaw dugg 78 116 82 38 le temps que may jëlee ji clip bi 30 jot na 45 le temps que may jëlee clip bi ñëwaat ma jëlaat ñeneen le temps que beneen clip di ñëwaat bëgg naa aussi gis tey ni nga xamante ne tey noonu la sénégalais yi def noonu la sénégalais yi supporté fa ñu nekk dañ supporté ba pare dugal ko nee naa fii si monument dañuy def seen fan zone waa université aussi même chose ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax université yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax étudiants yi ndax ñoom itam amuñu seen fay ku ne xam na ne ñoom itam macha allah li ñu bëgg rek mooy teral seeni wéju te di leen ñaan bu baax a baax yàlla gën leen jàppale defal leen lépp lu ñu bëgg si seen jàng bi yàlla mën na ko te dina ko def ndax ay borom xol yu rafet rek fa nekk ay 78 116 82 38 damay fuy fuylu allo. allo oui. waaw man maa woote woon léegi waaye ba tiisi laa bëggoon du ngeen may tiisi nag. yow la kan. Omar Touré maa woote woon léegi waaw. Omar Touré. jël na ko waaw Omar Touré waaw maa duggoon léegi. Omar Touré yaa duggoon léegi foo dëkk. waaw maa ngi Grand Yoff. waa Grand Yoff bi. waaw man tiisi laa bëggoon nag. wax nga dëgg waaw kay dinañ la jot si incha allah. waaw. léegi yow numéro bi dinaa ko enregistré léegi ma jot si loolu du benn problème. bu soobee yàlla. kon baax na. waaw kontaan nga yow kontaan na rek bu ma paree léegi naa la woo incha allah. man kay kontaan naa mais daal en tout cas su leen ma joxoon tiisi moom laa yor kontaan na wax dëgg yàlla. non dañ lay gëstu si xanaa gisoo ko dama lay gëstu si man du ma naxaate. non gis naa kay. dama lay may si may naa la bii kontaan nga. may naa la bii kontaan nga. waaw kontaan naa waaw incha allah waaw jeex na jàppal su ma payee léegi te su ma teg nii yëpp dafa am borom su ma payee léegi naa la woo incha allah. amul benn problème incha allah. merci beaucoup kontaan nañ bu baax. baax na jërëjëf merci beaucoup. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 ay waay internet di sajji leen gaaw naa gis kër yi gaaw mayetu si bi parce que bëgguma ko yóbbu sama kër daf may kii parce que li ma yor foofu déjà dafa bëri li ma waa Daaru Salaam Textile jox dafa bëri si ay tissus déjà donc mënuma jël seeni tissus ak samay tissus boole ko sama biir nekk kon day xat ayca 78 116 82 38 foo leen nekkoon ba heure bi allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ñoo ngi lay ziar bu baax sëñ bi maa ngi si jàmm. ça va. ça va sant. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. David Tine na. David Tine. David Tine. fu mu nekk fii. Cité Avion. Cité Avion. Cité Avion. Cité Avion nga ñuy woowee. ñu ngi lay ziar bu baax. di ziar waa Cité Avion yëpp. mbaa yeneen si jàmm. defe naa télé bi gëjoon ngeen ko seetaan de daa jekki woon rek dem tey la ñëwaat suma juumul. ma ne télé bi tey la ñëwaat suma juumul. ok. waaw suma juumul tey la ñëwaat télé bi nag télé wakaam la yéen ay waa wakaam ngeen xam nga télé bi. wakaam la nekk télé wakaam la bu nekkee wakaam comme télé bi waa wakaam yëpp ko moom.
waaw mi ngi noonu télé bi télé Wakaam la Jama TV la defe naa ne yow bi nga xamante ne yaa si nekk nii dëkk cité avion. waaw defe naa ne yow tamit si nga bokk ndax yaa ngi Wakaam. incha allah. mi ngi noonu lan ngay wax Jama TV. mais lan ngay wax ñun waa Jama TV lan nga ñu mën a jox comme. kontaan ci yéen kontaan ci yéen. kontaan ci yéen. dëgg la. dëgg la. noo dundee tey victoire bi foofu sa kër. noo dundee victoire bi sa kër tey victoire bi noo ko dundee. macha allah. macha allah nañuy gën a ñaan rek dina baax. jubilé naa ko. waaw jubilé kii fekkee ko jubilé wul rek ma xam ne doo nit. mi ngi noonu kontaan naa bu baax macha allah. maa ngi ziar waa cité avion yëpp. ok waaw. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu defe naa ne man des fois bu ñuy genre oustaz yi bu ñu ootee damay ruus du ma xam sax laa leen di wax moo tax des fois bu ñu wootee dama bëgg wax ñu wax ma la ñu bëgg oustaz yi bu ñu wootee damay ruus mi ngi noonu maa ngi di jaajëfal ñoom ñëpp macha allah Aïcha régi bu baaxee nga jox ma beneen clip Sénégal rek Sénégal rek tey sama yaram dafa tàng Sénégal rek moo tax may maye Sénégal rek moo tax ma yëngu Sénégal rek moo tax ma rakkaaju tey ndax li ñu dóor macha allah xam nga 3-1 beneen yoon xoola duñu am sax 3 yi day continuer ba jour final incha allah Aïcha régi bu baaxee nga jox ma benn son foofu rek ñu jël ko léegi ñëwaat doo tànk may tàgg 82 38 allo. waaw moom la. allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si ziar naa la. yal na yàlla dolli ziar. amiin ci loo ne maa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. sant. allo. Wakaam. Wakaam si fan. Wakaam Bulga. Wakaam Bulga. waaw. maa ngi lay ziar bu baax. yal na yàlla dolli ziar. amiin yaa rabbi. amiin waay. amiin amiin incha allah. sant bu baax. amiin yaa rabbi. damaa gis émission bi rek ma ne xaaral ma woote. dëgg la kay. ma ne ko dëgg la kay moom. dëgg la moom. dëgg la Wakaam si fan nga ñuy woowee nga ne Bulga. Bulga waaw Wakaam Bulga. Wakaam côté jumaa ji. si côté jumaa ji. waaw foofu ngeen may woowee. waaw foofu la nga woowee. dëgg la dafa mel ni am na ku ma woo foofu léegi de su ma juumul. waaw. man dama taal sama télé rek yem si. mu jeex takk léegi. sànq nii rek dama taal sama télé rek yem si. dëgg la léegi yaa ngi seetaan. waaw maa ngi seetaan waaw. yaa ngi may gis nii. waaw maa ngi lay gis te yaa sol mayo bi. waaw maa sol mayo bi. waaw. li ma yor sama loxo lan la. li ma yor nii sama loxo lan la. dégguma. li ma yor sama loxo nii lan la am na lu ma yor sama loxo de. xanaa tisi. may naa la ko dégg nga. may nga ko. waaw may naa la ko. jaajëf waay merci beaucoup. merci beaucoup ñoo léegi nu may def ba jot si nag. waaw léegi dama wax léegi am na ko fa woote léegi côté boobu dama bëgg bu ngeen ñëw léegi balaa émission bi di jeex. waaw ngeen ñëw assemblée. assemblée waaw. waaw boo leen ñëwee wala bu fekkee xam ngeen guy soor ba dul yóbbu si yéen. guy soor waaw xam nañ ko. boo leen ñëwee ngeen laajte kër maire ñàkk na. kër maire ñàkk na. waaw. waaw. boo leen ko laajtee boo leen ñëwee man fa laa dëkk boo leen ñëwee ma jox leen seen dossier moo gën wala boo leen bëggee itam ngeen ñëw léegi jël si ko fii balaa may pare émission. waaw incha allah. waaw léegi ñëwal fii léegi balaa may pare émission. waaw xaar ñoo ngi ñëw waaw. waaw léegi da ngay ñëw jumaa ji cité assemblée si jumaa ji. assemblée si jumaa ji. waaw jumaa bu verte bu mag bi assemblée nag laaw bu leen ko jaawale de. waaw. assemblée si jumaa ji. waaw incha allah waaw boo leen jëlee kalandoo boo leen ko waxee jumaa ji dina leen indi ba foofu boo leen essayé ngeen envoyé message ñu egsi ngeen ñu jël si leen incha allah balaa may terminé ma jox leen ko yëpp mu dem. waaw kay. Aïcha merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok nekkal si jàmm. merci beaucoup jërëjëf. jàmm du sonal. amiin yaa rabbi. amiin. Aïcha mu ngi noonu yéen itam mën ngeen oote mën ngeen woote daal di dugg le temps que nag tey moom xam naa damay xaabaabal tuuti te damay xaar ñi nga xamante ne ñoo jël sam seen si ñoo gagné si tissu yi ma jox leen seen i tissu bu ko defee rek ma daal di mën a fee kii nee na may si tissu yi naa si am di nga si am pulo foo nekk naa xam fi nga nekk rek pulo di nga am si tissu yi incha allah naa xam fi nga nekk balaa may terminer léegi di nga am si tissu yi Aïcha 78 116 38 ñu dem jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Pagaye Mbaye ñu dem jëli ko ñëwaat léegi si plateau bi le temps que beneen téléspectateur di ñëw Aïcha am na ku nekkaat si ligne bi de 78 116 82 38 foo leen nekkoon ba heure bi allo allo oui. salaamaaleykum. naa def waay. ça va bien sëñ bi. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. naka yi tey. ça va ñu ngi sant bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. naka njaboot gi yaa ngi si jàmm. waaw ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah.
arikala kay man de léegi laa taal sama télé gis la. dëgg la kay. waaw moom du am lu am solo waaye macha allah. dëgg la macha allah foo ñuy woowee. Ngor laa leen di woowee. Ngor. waaw Ngor waaw. man damaa kontaan si waa Ngor nag. Mbadou. nee naa leen Jama TV da nekk seen télé léegi yéen waa Ngor ak waa Yoff jàpp leen ko te ne doo leen ko bàyyi. macha allah kontaan nañ bu baax. waaw ñu ngi kontaan bu baax macha allah. macha allah macha allah. ñu ngi kontaan bu baax ñu ngi waa Ngor yëpp. di leen ziar sa mayo bi dafa rafet lool macha allah. ah mayo bi ah. waaw su may ñëwaat lundi incha allah dinaa fi indi ñaari mayo dama koy maye. Mbadou. waaw lundi lay commencé mardi mercredi jeudi ba vendredi sama émission vendredi lay am. bëgg naa ci de. 17h lay commencé ba 19h incha allah. yow bu lëndee toogal jàkkaarloo télé bi rek incha allah man daal di lay jox mayo bu soobee yàlla woote waatal ne ma yaa wootee Ngor rek ma jox la mayo. amul benn problème incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok ñu jox ko merci beaucoup jërëjëf. merci. ayca mu ngi noonu nee naa la yéen itam def leen li nga xamante ne moom la waa Ngor def waa Ngor dañoo sàjj temps yëpp ay waa Ngor laay dégg waa Yoff am nañu fi gagné seeni tissu waa Wakaam tam waxi noppi mais tamit nee naa lépp si biir ayca Poulo naa xam fi nga nekk naa xam fi nga nekk rek wax ma fi nga nekk rek incha allah comme ça ma xool ba xam ndax balaa ma fiy jógee di nga fi mën a yegg si ayca 78 la 116 82 38 numéro téléphone baa nga seen mbaa écran ma dem jëli guitare ba mbaay bi ñu ambiance tuuti parce que tey Sénégal dafa gagné mante na ñoo nekk fii ñu daw ñoo jël si ko léegi ndax damaa bëgg émission bi xam nga léegi mu jeex te lu neex du doy ngeen karaat ma lundi 78 116 82 38. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. moom du télé bu bees bi. waaw moom la télé. télé bi la waaw télé bu bees bi la. na ngeen def. ça va ñoo ngi fi. ça va naka waa kër gi. ça va ñu ngi si jàmm baax. woote naa de. waaw woote nga de moom. ça va noo def. maa ngi fi. tur bi ak foo ñuy woowee. Ndeye Tuuti Ndiaye Wakaam. Ndeye Tuuti. waaw. Wakaam si fan. maa ngi cité avion. cité avion. waaw. maa ngi lay ziar Ndeye ji du télé bu bees de. lan la. télé bu yàgg la. maa ngi koy doon kii léegi de. am information bi. waaw da doon ñëw seen télé mais dafa jékki woon dem benn instant. d'accord mais ñëwaat na xàmmee woo ma xanaa. kan la. man may naa. waaw. naka mu. ça va bien. ça va may sant bu baax. dama ne xaaral ma daw ndax ma dugg kay ba xam. kay moom la may naa la sax de. dëgg la ça va. ça va bien. alhamdulilah yaa ngi woy cité avion. xàmme naa baat bi waaw. waaw baat bi nga xàmmee. waaw kon baax na. ana xéwal yi. xéwal yaa ngi fi. waaw. cité avion ban côté nga ñuy woowee. maa ngi si côté jàkka ji. côté jàkka ji. waaw première jàkka. si première jàkka bi. waaw. ayca mbay jong maa ngi koy ziar waaw yaa ngi si jàkka ji allo oui. kii de dama mel ni lu coupé de. dëgg la kay maa ngi lay dégg. waaw. lan nga gisee émission bi. mu ko ne yéen daal maa ngi leen di ñaanal rek ca kaw sa kanam rek. dëgg la. di kontaan rek si yéen ndax xam naa ne lu baax ngeen di def rek. dëgg la. te dañuy soxla yu bari nag. surtout ñun jigéen ñi. dëgg la surtout. dañuy soxla ay débat yu baax. dëgg la. ci wàllu famille bi. ci wàllu xale yi. ci wàllu jëkkër yi. ci wàllu lépp daal. surtout incha allah xam nga ne maa ngi waaj lu bees tàq. mu ngi noonu. damay ñëw si seen pied partout chaque samedi dina am incha allah. d'accord samedi si guddi lañ koy commencé incha allah lépp lu leen bëgg si débat rek ñun dinañ koy jël daal di koy waxtaane incha allah. yàlla baax na ay yenn heure. waaw si guddi gi ay 22h yooyu 21h ab 21h moo gën a wóor. d'accord. ayca mu ngi noonu. waaw. ayca donc damay mu ngi nii xool ma yaa ngi may seen. waru woon coupé man maa ngi ko doon wax pour dama ko may tuuti bi waru woon coupé na woote waat balaa may terminé na woote waat balaa may jeexal bëgg naa tamit benn góor dugg benn xale bu góor dugg wala benn papa dugg wala benn tonton grand dugg ma mekkati si góor bi fi nekk balaa may terminé 10 minutes moo ma desee mu jeex. ayca 78 la 116 82 38 ayca numéro Mbaye 77 587 22 97 loolu mooy numéro Mbaye style 77 587 22 97 Mbaye mu baax mi Mbaye mi nga xamante ne lu baax fii moo koy ñëw 77 587 22 97 Mbaye moom nga xamante ne nee naa lépp lu ma am si tissu rek moo ko ñëw boo leen ma gisee ma sàjj rek moo ko ñëw ayca ma jël ki nekk foofu kan la allo. allo waaw. salaamaaleykum.
soxna si na nga def. ça va maa ngi sant. émission bi daa doon seetaan lii bi Jama TV. waa dëgg la. allo. waaw. da ngay bàyyi télé bi dégg nga déglu à sa téléphone. waaw. ça va. ça va alhamdulilah. maa ngi lay ziar. ñoo ngi doon ziar bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi dëkk Wakaam côté boulangerie Papa Gueye. côté boulangerie Papa Gueye. waaw. maa ngi lay ziar bu baax tur bi nan la. tur bi Sini Diaw la. Sini Diaw. waaw. Sini maa ngi lay ziar. maa ngi doon ziar bu baax. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. xàmmee nga ma yow. xàmmee naa la kay. foo ma xàmmee. Wakaam TV. léegi fii laa nekk. léegi Jama TV nga nekk. waaw léegi Jama TV laa nekk. moom ngoog. waaw mi ngi noonu télé bi nag dañ leen di wax ni ne yamul Wakaam kese. waaw. génn na canal dañ koy seetaan si bouquet canal dañ koy seetaan si TNT bi. mu ngi noonu kon mbaa defe naa kontaan ngeen ndax li ngeen doon ñaan may yéeg nànk mi ngi noonu kontaan naa si dugub bi. waaw. maa ngi lay ziar bu baax. ayca dama yoroon fi benn boîte. waaw. di ko yëngal ku xam li nekk si biir boo ma ko waxee balaa may terminer su ma xoolee bu dee loolu la ma jox la 20 000 francs. waaw. bu fekkee bu dul loolu tamit ma daal di lay teralee beneen tissu rek nga daal di koy ñaw ngoonoo ko. dëgg la waaw. maa nga demee ko tudd biir néeg maa nga demee ko takku jàkk ça dépend si yow. waaw. mi ngi noonu ayca boîte bi ngay jël wala tissu bi. waaw. man nga siy jël. boîte bi. boîte bi. waaw. ayca wax ma li si nekk. moo lu fi nekk. waaw. comme lu demee nan. ah. li nekk si boîte bi rek laa bëgg nga wax ma ko. li nekk ci boîte bi parfum. parfum. waaw. daa am lu si yëngatu de du parfum de dégg ko lu si yëngu xanaa. am na lu si yëngatu. waaw lu si yëngatu laa bëgg nga woy. maa ngi koy dégg Fane. dégg nga ko. dégg naa ko wuy waaw. sama nag li muy yëngatu dafa war de nag. li si yëngatu daa war de mais dama koy faraat dugalaa ka ndànk. ah. maa gisoo leen ma. dugalaat naa ko ay ci wax may nekk si boîte bi gaaw. nga nekk genre bul fi nekk. jaar waa. jaar wala genre bul yooyu waaw. ay ca jeex na xam nga nu may def. waaw. bàyyi ma teral la jox la beneen tissu nga téye ko ah. ah waaw baax na kon. gis nga li ma yor. gis naa ko waaw. may naa la ko. merci beaucoup waay. waaw damaa war a terminer léegi émission bi léegi télé bi Wakaam la nekk. Wakaam ah. cité assemblée xam nga fa. cité assemblée xam naa ko waaw. jumaa ji xam nga jumaa cité assemblée. xam naa ko waaw. daw leen gaaw ngeen ñëw léegi ma jox leen seen tissu parce que yéen a ko moom bëgguma ko yóbbuwaat sama kër dégg ngeen. waaw ok merci. parce que tey la jee émission bi tey lay yem lundi lay amaat ba vendredi encore. ok waaw. waaw ñu ngi lay xaar léegi boo mënee ñëw léegi rek boo ñëwee foofu envoyé message ni egsi nga rek ñu wàcc jël si la. waaw ok. merci beaucoup. merci kon. ok. Aïcha mu ngi noonu yéen bëgg naa boo leen mayee da ngeen di ñaan ngeen ñaanal Jama TV ñaanal man ñi nga xamante ne maa koy joxe ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam Textile Aïcha mu ngi noonu Abi Sène maa ngi lay ziar Abi Sène maa ngi koy ziar di rek si Bada Cuun tey moo ma jox mayo bii wax dëgg yàlla moom tam nee naa Bada Cuun moom tamit macha allah ñaw kese lay def day ñaw ay mayo day ñaw ay blouse xale lépp lay ñaw moom tamit nekk si ko am fulla fayda yàgg si trop nag te mën ko di doom di mag si jibi rek si jibi joon na Aïcha 78 116 82 30 joxaat ma kooku ma xool kan la allo. allo. foo leen nekkoon ba heure bii. dañoo nelaw dañoo tardé. nii naa la si loo ne. maa ngi sa waa sant yàlla. mbaa yaa ngi si jàmm. ngi sant bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. sant. tur bi ak foo ñuy woowee. man maa ngi leen di woowee Wakaam. Wakaam si fan. Touba Wakaam. Touba Wakaam. Touba Wakaam 3 Potou Lampa. 3 Potou Lampa maa ngi lay ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba. jege nga ñoom Marème Yade salon Marème Yade jege nga leen. waaw côté boobu xaw naa leen jege tuuti. ñu baax a ngi noonu mbaa xam nga leen. ñu baax a ngi noonu mbaa xam nga leen. waaw Marème Yade moom borom baax la moom. seen nag see ma fa nekk ak mama woon ñu nekk ñu baax ñoom tamit. billaay xam naa leen bu baax. ñoom ñëpp ay borom baax la. billaay boo bëggee defar sa bopp dem leen salon Marème Yade. waaw ñooy def maquillage yu rafet ñooy def lépp macha allah. ñoom dañuy defar ba mu tëb. kenn ñoom si man. maa ngi lay ziar bu baax naka waa Touba Wakaam ñu ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm ba. télé bi yaa ngi koy door a xool tey. waaw maa ngi koy doog a gis tey dama jappee rek yem si rek ma ne xaaral ma say xool émission bi seetaan ko. xàmmee nga ma. xàmmee naa la de gisoon. kon jërëjëf tey xam nga tey damaa ñëwee kap xam nga des fois ma xaw a ñëwee kap nii xaw a def kii des fois nag ngeen ma xàmmee des fois ma soo sama gërëm faal romb leen des fois ma def fu yaay faal man daal ma fu ma neex laay fëlee.
yow xamee naa la bu baax de maguma abbi. waaw maay maguma abbi moom dëgg la. mooy doon wax sama rakk bi ñoo bokkoon classe. dëgg la kay maa ngi si jàmm. ñu si jàmm ba. an sa papa mu ngi sa kër. waaw. sa papa mi ngi fi. waaw. ana mu ngi may seetaan. non dafa liggéey dafa liggéey. waaw dama mayeetu si jigéen ñëpp léegi ne bu góor moo fi def mu bëgg ko may sa papa nga ñëwal ko ñëw bu rafet mu sol ñaanal la. waaw incha allah. ñaanaale leen ma man tamit man mi nga xamante ne maa ngi ko jox. ñaanaale aussi waaw yàlla baa def ba ci kanam. incha allah xam nga yii fu mu jógee tissu yii. Daaru Salaam textile la jógee ñu ngi nekk marché Colobane. bés boo bëggee jënd tissu da nga leen di woo ñoom su ko defee ñu wax la bitig bi fu mu nekk. nga dem fa ut fa ay tissu même booy jaayaa tax lépp dañ koy jaay prix en gros incha allah. waaw donc ñoom ñoo leen may tissu yi dégg nga. ngeen ñaan leen loo leen mën. waaw incha allah may naa sa papa tissu bi dégg nga. waaw sa papa nu mu tudd. sama papa Talla Diaw. papa samay kan yéen da ngeen bëgg ceeb. papa Talla Diaw. man yéen ñooñu yéen a bëgg ceeb yéen waa nga yéen. man nga yéen bi maa la may tissu bi nga sañ si ba mu baax macha allah. Ndiaye mi de kontaan na ci ngeen bi tey. mi ngi noonu jeex na may naa ko tissu bi dégg nga. waaw léegi dama bëgg nga daw léegi ñëw juma assemblée bi nekk fële cité assemblée. xam nga ko. waaw si juma ji. waaw ñëwal foofu ba ma fekkee léegi am na ñeneen ñu ñëw jël seen tissu nga ñëw jëlaay sa bosu papa dégg nga. waaw incha allah merci beaucoup maa ngi leen di xaar boo leen gaaw ma dem léegi ñibbi ngeen toogaa ba leen di. waaw incha allah ok merci beaucoup. merci. jaajëf. ayca mu ngi noonu nee naa leen man nii laa fi nekkee man su ma ñëwee damay sàjj te yéen da ngeen yéex a commencé dugg da ngeen yéex a ñëw fekk may paree jeex a ngeen di ma woo xam ngeen du ma mën a terminer noonu te joxew ma li nga xamante ne moom ngeen fi moom. ayca 78 la 116 82 38 ku amul tay lënd di nga am ayca mi ngi noonu may isil maa ngi koy kontaane may isil bu baax a baax ndax nee naa la boo bëggee ñëw bu baax dama marché Wakaam 77 587 22 97 mooy numéro Mbay moo may ñëwal li may sol fii yëpp fan yëpp moom macha allah ay ñu jël ki nekk si ligne bi ñu xool kan la foo leen nekkoon ba heure bi allo est-ce que man sama émission dama ko mujjee yéegal est-ce que sama émission dama ko mujjee yéegal ayca mi ngi noonu na kenn woote waat 78 la 116 82 38 nee naa tey victoire moo leen jàppoon ba fàtte woon nañ sax ne tey émission day am parce que foogoon nañu du ma émission ndax man damay am su Sénégal gagné damay kontaan ba du ma ñëw tey moom damaa takk sama kii rek samay jaaj rek il faut ma émission bokk ak yéen yi nga xamante ne moom mooy victoire bi ñu xaaraat beneen victoire en attendant 78 116 82 38 waaye ndaw Samba allo. allo oui. allo oui soxna si. waaw ça va soxna si. ça va bien. alhamdulilah. alhamdulilah. waaw man maa woote woon sànq Daba danga may ma tissu bi ma dëkk benn tali. waa benn tali waa. waaw sama borom kër laa bëgg nga may ma ko tissu góor. sa borom kër waaw day bàyyi ba lundi bu lundi boo woote waatee rek bu sa sens nekkee di nga am incha allah. waaw incha allah. waaw incha allah waaw. waaw merci beaucoup. merci. jaajëf. Aïcha mi ngi noonu xam nga man damaa njaboot Daaru Salaam damaa njaboot textile Daaru Salaam textile Assane Fall Global textile damaa bëgg ngeen sàjjaat te am naa fi dàll yu may maye am naa fi ay dàll mën naa maye dàll yi tey allo 78 116 82 38 allo. allo oui. salaamaaleykum. ça va. ça va. naka mu. ça va sant yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. tur bi ak foo ñu woowee. maa ngi leen di woowee Colobane. Colobane. waaw yow fu baax fi nga wootee dëkk bu baax bi nga wootee Colobane. waaw foofu la Daaru Salaam textile nekk noo def. ça va. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. tur bi nan la. man. waaw. Fatou. Fatou. waaw. Fatou nan. Cissé. Fatou Cissé. waaw doomu bàyyi Aline Cissé tey noo dundee match bi sa biir kër victoire bi. kontaan rek. kontaan nga. waaw. macha allah. mbaa yaa ngi si jàmm Fatou. maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah noo dundee émission bi maa neex na la. neex na ma waa. moo tax nga woote. waa. xam nga sama tur yow. déedéet. xam nga sama tur. déedéet. xam nga sama tur léegi man lu tax nga woote yow la nga woote.
damaa gis émission bi rek. ah mu neex rek nga woo ma. waaw. ah léegi yow dama bëgg yow mi nekk régie de mu bindal sama tur foofu ñi xam ni ma tudd ñi nga xamante ne ñu ngi may door a seetaan xam ni ma tudd. Aïcha yóbbul ma kooku su ko defee rek keneen daal di sàjjaat ah moom mu ngi doon wooyee fële sa Colobane ñu koy jaajëfal bu baax a baax Aïcha mu ngi noonu 78 116 82 38 bu serveur bi ñëwee décembre incha allah dañuy ñaan yàlla nañu yaa dimbali may ñu fekkee ak tal ah da ngeen di gën a bég ndax man si leen di bégloo rek laa nekk dinaa demaat Global Textile dinaa demaat Daaru Salaam dina ma boole waa tax ñeneen table bi dina chargé boo leen bëggee dégg-dégg waaye nag waxuma leen nag serveur bi ñëw ngeen commencé di rocce ko ndànk-ndànk bëgguma yooyu de 78 la 116 82 38 bébé sax dañuy woote allo. may naa oui. ça va dama génn dem jëndi crédit. déedéet. waa ñu dugg saaxa ba tey. dëgg la kay ay yow. waaw may naa la beneen tissu dégg nga. may nga ma benn tissu. waaw. kañ laa koy jël si. ñëwal léegi assemblée. cité assemblée xam nga fa. waaw. ñëwal si jumaa ji boo jógee clando boo ko ne cité assemblée jumaa ji dina la indi ba foofu. waaw d'accord boo leen ñëwee da ngeen di génn en direct dégg nga ngeen xool loo leen kiiwee rek ba mu baax. fii laa leen teg ngeen en direct di leen ko jox nii. waaw d'accord kon léegi. ok mais boo leen wàccee nan laay def. ah dangay gaaw rek ñëw balaa 19h30. waaw d'accord. ok na gaaw ok merci. ok merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu tey daal xaw ma la moo ma dal mais tey war naa xoolaat sama bopp man parce que waxoon naa sànq ne waa Wakaam man ngeen ko seetaan xam naa dañ foogoon dafa dem carrément ngi jàppaat de gis ma daal di bëgg téléphone baa ngi toj instant man sa mënatuma wax allo 78 116 82 38 allo oui ça va bien allo ça va bien soxna si noo def maa ngi fi. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax kay. koo soxla woon. koo soxla woon. man. dégguma. koo soxla woon. ku ma soxla woon xanaa yow mi ma jàkkaarloo di seetaan nii. xanaa yow mi ma jàkkaarloo di seetaan nii. pour man seetaanoo nii ma lay jéem a pour kii nii. non maa ngi nii jàkkaarloo télé bi di seetaan. jeex na tak lu ma sol yow lu ma sol. loo sol yaa ngi nii def sa version rouge bu baax. déedéet bu baax. déedéet. lan. yaa ngi nii def sa cap def say lobs. dégg nga loolu. noo tudd ak fa ñuy woowee. man maa ngi dëkk Wakaam. yaa ngi dëkk Wakaam noo tudd. man maa ngi tudd Ndiaye Jaw. Ndiaye yow tamit Jawe ni tam lan la tamit ñii tey. yow tamit. man Guèye laa sant man tam bëgguma Jawe ni tam di ma kiiwee ni ma njëkk a. nga ni bëgg a ceeb yooyu. nga ni nga xamante ni ceeb rek la ñuy dundee seen àdduna. dégg nga loolu yaa ngi tooñ de. tooñu ma dara nga yéeni ceeb rek lañ bëgg. dégg nga loolu maa ngi si jàmm. sama crédit sax mu ngi nii signalé na. déedéet maa ngi si jàmm rek yow. maa ngi si jàmm bu baax. maa kontaan nga si émission bi. nga di kontaan yooyu sax. nga di maa ngi kontaan yooyu. est-ce que loolu dëgg la. billaay wallaay dëgg la. yow foo ma xamee. fu ma la xamee yaa ngi dëkk fii nu mu tuddati yaa ngi dëkk gisoo. foofu rek nga ma xamee gisoo rek nga ma xamee yow. gisoo laa la xamee kay. yow ma ngi ma àbbi. pourtant man amoon na àbbi ñoo bokkoon classe. amoon na télé bu ma nekkoon. amoon na télé bu ma nekkoon télé bi moom laa la xàmmee. fii si Wakaam loolu la pourtant nekkoon naa télé bi fii si Wakaam. dëgg la kay. waaw ça va yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah loolu xoola li ma la wan nii lii la. lii la li ma la wan nii. yaa ngi may seen ayca moom crédit jeex na jaween bi loo leen yor jëndee ko lekk toog loo leen yor jëndee ko lekk toog ay li mbaa jaama la tey dama obligé jël émission bi pousse ko ba si kanam parce que dama am ñoo xam te ma ngi leen di xaar pour ñu mën a ñëw mën a jël seen teraanga ma jox leen ko daal di féex su ko defee bu subaa su ma demee Daaru Salaam Textile mën a toog ak xel bu dal ay ko 78 la 116 82 38 mooy numéro téléphone bi xaw ma foo leen nekkoon ba heure bi mais man sama émission il faut ma yéegal ko allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. nee dama la ma kooku la may mun a. waa man la. may naa na nga def. ça va bien. may naa show waaw may naa show la yaa ngi si biir.
waaw maa ngi fi man la. yow la kan. man la Ndéla Diop. yow la Ndéla Diop Ndéla foo ñuy woowee. waa. maa ngi lay woowee Touba Wakaam. waa bàyyi télé bi nga dégloo ñu ak sa téléphone. waaw. da ngay wàññi télé bi tuuti nga dégloo ñu ak sa téléphone. Touba Wakaam. waaw maa lay dégloo téléphone bi. waa dëgg la noo def mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax. naka waa Touba Wakaam ñu ngi si jàmm bu baax. waa Touba Wakaam ñu ngi si jàmm. ban côté ngay woote si Touba Wakaam. man Touba Wakaam terrain naar la. terrain naar ngay woote. waaw. ah foofu moom macha allah xam naa fa ñoom ñàkk na gay de xam nga leen. waaw ñàkk na gay ñoo dëkk. waa kër papa Abdou Gueye. waaw papa Abdou Gueye tukkay. baaxkat yooyu. waaw ñu baax a ngi noonu samay rakkal lañ. dëgg la maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp bu baax a baax. nangul nañu ziar bi yow tam. dëgg la mbaa kontaan ngeen. waaw ñun tam ñu ngi lay bëgg bu baax. macha allah mbaa yéen a ngi may ñaanal. bu baax sax yal na la yàlla dolli jàmm. foofu nga nekk. amiin yaa rabbi waay. waaw kay may naa. amiin kontaan naa bu baax si woote bi. yow tam ñoo la gën a bëgg ñun ñu la gis nii si kii bi te Jama TV bi. waaw yal na la yàlla defal foofu jàmm. amiin yaa waaw rabbi ubbi la fa say buntu wërsëg yu yaatu sax. amiin yaa rabbi amiin kontaan naa de. barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis ngeen télé boobu ngeen di seen noonu. waaw. fa laa nekk damay def émission lundi ba vendredi. macha allah. 17h lay commencé ba 19h. mais tey daa am ñu ma may di leen xaar moo tax ma toog fi ba heure bi dama bëgg nag bu leen dee ngeen teel a jàpp seeni télé. amul benn problème. waaw kay léegi nag xam nga nu ñuy def ak yow. waaw. dama lay may benn tuuti si ma yor rek. waaw. waaw yow jàppal ne may naa benn tuuti de dama bëgg nga daw léegi ñëw jël si ko. tuuti waaw mu ngi nii yaa ngi may seen. maa ngi lay gis nii waaw. waaw lii laa la jox. waaw rouge bi leen di voile nga ma jox. waaw moom laa la jox nga dem daal di koy dagg rek def ko tenue bu rafet macha allah. amul benn problème. mi ngi noonu damaa bëgg nag ngeen ñëw jël si ko léegi. fan la nekk cité assemblée fan si jàkkaarloo boulangerie bi. si jumaa ji waaw kay jumaa ji boo taxawee arrêt bi nekk foofu. arrêt bi waaw arrêt kii bi. bis bi waaw kay boo taxawee foofu rek da ngay envoyé message rek bu ñu taxawee fi ñu la seen. moo immeuble bi ñu jàkkaarloo waaw. maa ngi ñëw léegi jël si ko. ay ca jeex na ñëw leen gaaw ngeen ñëw jël seen tissu. waaw bu ma ñëwee ne la man la Ndéla rek dinaa dugg ah. jeex na tag waaw boo ñëwee di nga dugg incha allah. waaw merci beaucoup kontaan nañ. jërëjëf macha allah. ayca mu ngi noonu nee naa leen xam ngeen Daaru Salaam Textile doo tooñ ngeen ma da ngeen maa tooñ Daaru Salaam Textile ah maam góor pourquoi ça maam góor pourquoi ça ah Assane pourquoi ça tamit ah Ousseynou yow tam pourquoi ça ah macha allah mi ngi noonu nee naa leen yéen mbégte laa amoon ak contentement bu baax a baax ndax yéen macha allah kenn du yéen si man ku ne xam na ne loolu yombul waaye gis ngeen li nga xamante ne moom moo am lépp si loxo mbay la jaar ah maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit 78 la 116 82 38 allo. allo oui. Mayna. oui chérie. ça va. non def yaa ngi si jàmm. ça va bien. naka yitte yi. ça va nii. tur bi ak foo ñuy woowee. man maa la doon woo léegi nii sama crédit ma dem jëndal crédit sama beneen numéro bi. ah jaween bi. waaw jaween bi bëgg a ceeb bi. yow jaween bi yow dama lay sànni ba lundi. gis nga. xoolal lundi su ma commencé. incha allah rabbi teel a dugg. na teel a dugg incha allah waaw 17h laay commencé ba 19h incha allah. ok damay def émission lundi ba vendredi 17h lay commencé ba 19h. comme ça incha allah yow damay neenal nii waroo ma neenal yow tamit. non yow damay bàyyi ba lundi rek nga ñëw. non waroo ma neenal nii ma dem di jënd sama crédit di la oo. wala boo ñëwee rek lundi di nga kontaan. wala ma may na daal. may seetaan sa émission di kontaan di bëgg. ma may na daal. waaw bëgg naa daal. am naa ay daal yu may maye de. waaw bëgg naa. ayca may naa benn peeru daal xam nga foo koy jëlee. waaw da ngay dem marché Wakaam nga laajte Maodo Ndiaye. ma laajte. Maodo Ndiaye. Maodo Ndiaye. waaw jëlal numéro téléphone bi nga woo ko nga ne ko maa leen boole am na fa benn bon daal. Maodo Ndiaye waaw jox ma numéro bi. waaw jëlal numéro bi 77 la. 77. 316. 316. 16 04. 16. 04. 04. waaw mooy numéro Maodo Ndiaye. may naa waaw ok yow nga jël ko fa incha allah. ok incha allah. kontaan nga bu leen dee nga woote waat li sa wërsëg rek. kontaan naa barke Sëriñ Bamba kontaan naa moom. jeex na. ok merci beaucoup ñoo far.
ayca mu ngi noonu nee naa leen yéen tam Adja Seynabou Diop fii de Papa Arona Faye El Hadji Daoud Gueye Baye Jongaan mairie na taklu macha allah. ayca mu ngi noonu nee naa leen yéen itam woote leen parce que si ngeen bokk man xam ngeen man nii laay demee ak yéen man nekkul dama bëgg ngeen di woote moo tax may maye mais maye moo sax si man maye dafa sax si man maye dama koo bëgg parce que su ma xëyee suba ba ngoon si yéen laay nekk ba fajar ma dem tëddi sama yaay mais soxna Tine maa ngi koy ziar baax a baax mi ngi ba Bambey maa ngi koy ziar ñoom Mariama maam Khady sama chéri yu baax yooyu macha allah bàjjenu xale yu baax yooyu ñoom nee naa bi ñu baaxee ba léegi ñu ngi baax ñooñu moom kenn du ñoom si man wax dëgg yàlla maa ngi di nuyu bu baax a baax nuyu aussi Cheikh yi Ousseynou Assane nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Papa Lamine ziar naa leen ñoom ñëpp ñu tata ami ñoom ñëpp bàyyi ma kenn kër ga yëpp dugg naa faraatale ko ba mu jeex tak ndax ñoom mënumaa jox kii bàyyi kenn nag maa bëgg seen biir xol ay ko 78 la 116 82 31 am naa problème allo. allo. oui salaamaaleykum. waaw soxna si noo def. ça va soxna si maa ngi fi. ça va bien. ça va sant yàlla. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm ba alhamdulilah. xanaa kontaan ci émission Jama TV rek. macha allah ñun tam kontaan nañ. émission bi moom rafetlu nañ ko lool de. merci beaucoup kontaan naa. teg ci ngay doomu wakaam teg ci. dëgg la gis nga mi ngi noonu. kontaan nañ ci de ñi nga xëyee supporté nii Sénégal tey. gis nga tey ñoo gañe xam nga fan dama daan ñëw Sadio. moom tey moom dañu gën kontaan surtout nag jàkkaarloo télé bi nii. gis nga mi ngi noonu fan dama daan Sadio def musoo def yëre olof mais tey Sénégal a gañe moo tax ma ñëwee nii. bilaay kontaan nañ ci de moom vraiment émission bi moom rafetlu nañ ko. merci beaucoup kontaan naa ci yéen trop. bilaay macha allah kontaan naa ci yéen foo ñuy woowee si Wakaam. bilaay kontaan nañ ci moom vraiment moom. dëgg la foo ñuy woowee. waaw man de maa ngi leen di woowee fële cité avion laa dëkk. cité avion tur bi nan la. tur bi Abi Seck. Abi ay waay man tey sekkee nii ak jawee nii li nag qu'est-ce qui se passe. déedéet kay ñooy saykal ñooy say buur nag. mais sekkee nii ak jawee nii aujourd'hui qu'est-ce qui se passe. waaw déedéet kay. dégg nga loolu. say buur a fi ne nag. waaw tey moom da ngeen maa sànj tey jëm si man. kontaan naa de. ngay ni lekk naan rek. j'espère que indi loolu ma lekk rek sant. nii yow fu mu toll nii kay dañuy ragal sax luy lekk si télé bi fu mu toll nii nga lekk lépp. boo demee de lekk rek laay def nag li may gis damay lekk rek. xam nga ñun moom turu yàlla rek la ñuy dundee. dëgg la bàyyi ma jàpp dëgg la te tey moom dëgg la laay wax du ma wax déedéet. noonu la demee nag. macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw. ayca mu ngi noonu yow foo ñu woowee cité avion ban côté. ban côté nga ñuy woowee cité avion. cité avion maa ngi leen ooyee juste côté tali bi rek. maa ngi dëkk juste ci côté tali bi waaw. d'accord yow marché Wakaam jege na la. déedéet marché Wakaam waaw dama lay boole Maodo Ndiaye. waaw taalibe Maam Mbaye boobu nekk marché Wakaam di jaay ay dàll. d'accord ba may la ko benn peeru dàll. Maodo Diagne. Maodo Ndiaye. Maodo Ndiaye. waaw d'accord. mooy jaay dàll yi marché Wakaam boo ko duggee boo laajtee place Maodo Ndiaye dina la yóbbu ba si moom. place Maodo Ndiaye. waaw maa lay jox numéro téléphone am nii nga jël ko. waaw. mi ngi nekk marché Wakaam. d'accord. nee ko da ngaa gañe bon wu dàll si may naa show rek dina la ko jox. si may naa suma bon wu dàll waaw d'accord. 77 la. waaw d'accord. 77. ok amul problème. waaw jëlal numéro téléphone bi dégg nga boo coupé nga numéro téléphone bi jëlal ma numéro téléphone bi. 77 la. 77. 316. 16 04. 16 04. waaw mooy numéro Maodo Ndiaye léegi da nga koy woo boo demee nga xool daal mag ngay jël wala bu xale boo si jël rek mu jox la ko. waaw d'accord. kontaan na bu leen nee nga woote waaw lii wërsëg rek nga kontaan naa incha allah. di la ñaanal ca kaw ca kanam rek. fi mu toll nii macha allah moom waa Wakaam moom apprécié nañ bu baax. amiin incha allah macha allah. vraiment kontaan nañ. dëgg la merci beaucoup kontaan naa. waaw kontaan nañ vraiment di la ñaanal yokkute rek. ca kaw ca kanam incha allah amiin ñu bokk ko ñu ñëpp incha allah. dama gën a yaatu macha allah. amiin yaa rabbi kontaan naa bu baax. merci beaucoup. ayca mi ngi noonu 19h11 yéen ñi nga xamante ni yéen a gañe woon foo leen ne gaawantu leen balaa may wàccee te su ma wàccee ba pare salut ça va ma chérie désolé dafa j'étais malade j'étais à l'hôpital mais Dieu merci oh Awa Ndiaye oh macha allah Marsa yow dara waru laa dal Ndiaye jaata Ndiaye yow nga xam ne dangaa sonn si émission bi trop macha allah chaque jour da ngay lekk di commenter di woote yal na la feebar bi bàyyi waaye temps ne feebar dafa bëri daw leen ngeen jël si xob yi ngeen naan jël leen si xob yi
ayca mi ngi ne woon 78 la 116 82 38 nee naa mën ngeen dugg si en attendant ñi nga xamante ne ñoom lay xaar daal di yegg si mu ngi noonu yéen defe naa ne yéen a ngi si biir maa ngi nuyu ñëpp ndëkk maa ngi nuyu waa Gueule Tapée waa Colobane tey nag waa Wakaam ni ñu leen commencé gagné 78 116 82 38 allo allo. allo. allo oui. soxna si noo def. ça va bien. alhamdulilah. bien merci. ma gis seen jeu bi. dëgg la kay foo ñuy woowee. xamoo sama tur sax xamoo sax sama tur man mer naa. man mer naa xamoo sax sama tur mer naa. mer naa. ma ne man mer naa ndax xamoo sama tur. may naa xam naa la di bu baax. soxna si laa dégg kat moo ma jaaxal. yow yaa ngi dëkk gi soor. waaw. ku xam sama yaay kuy sama yaay. ku xam sama yaay léegi ma teral la. sëtu may ñàkk yaay sëtu meen ñàkk ñàkk na. am na ko lay digtale kookal la. non non. yaay sëtu meen ñàkk na. noo tudd ak foo ñu woowee noo tudd. ay sëtu fekk laa tudd maa ngi dëkk Wakaam. yaa ngi dëkk Wakaam. waaw ruxu ñaam bi ko ñoom Binta Caam. ruxu ñaam bi. waaw maa ngi lay ziyaar bu baax. maa ngi am jàmm bu baax a baax. waaw maa ngi si jàmm bu baax kontaan naa si woote bi. waaw. macha allah télé la. seen télé la moom dafa leen ndax télé Wakaam la. waaw. macha allah. mi ngi noonu nee naa léegi man chaque jour damay émission rek waaw day leen ma kat chaque jour. dama fay nekk lundi ba vendredi. waaw. 5 heures lay commencé ba 19 heures. waaw. donc léegi dama leen di wax bu baax a baax. waaw dama leen di wax rek ne ngeen woote. saa boo leen woote rek incha allah lu fi seen wërsëg da ngeen ko yóbbu bu neexee yàlla. bu soobee yàlla. incha allah dama lay bàyyi yow dama lay aj ba lundi bu lundi rek boo wootewee incha allah rek dama yow la rek dama lay teral. déedéet kay. maa la wax lii lundi bu soobee yàlla wooteel ne ma yow la rek ma teral la. amul benn problème foofa tëj. foofa tëj. mi ngi noonu kontaan naa bu baax macha allah. ñoo la gën a kontaan li ngay def neex na. dëgg la macha allah merci beaucoup macha allah merci beaucoup. waa kay ba lundi incha allah merci incha allah merci beaucoup. jaajëf. ayca mi ngi noonu yéen itam nee naa leen si ngeen bokk xam ngeen ne wax dëgg yàlla ki la bëgg def naa daw ba dee. parce que des fois ñu ne nit ñi li tax ñi teg si table bi moo tax ñuy woote déedéet am na ñoo xamante ne table bi taxuñu ñu woote xam nga barki dee mondial la am ko fi woote man di ko may mu may ma. dafa woote ne allo ma waxa moom pay nekk dama lay teral mu ne ma doo ma teral yow man maa lay teral moom mu woote dëkk ba Géejawaay woote jël yónni cag-cag jox ko sac bu rafet Chanel bu rafet macha allah teg ko sama loxo ne man la ko may xam nga loolu rek amul leneen lu ko dàq am ñoo xam ne dañ may woo partout dañ may woo fu nekk balaa ma leen di teral ñoom ñu teral ma kon nag ku woote rek bëgguma nit ñi di wax naan li ñuy maye moo tax ñuy woote wala nangam du loolu nit ki tam gis ko bëgg ko day am nit da lay gis bëgg la nit gis la yéen la alalam bu mel ni Papa Sall Yadda mu ngi fii si néegi Wakaam maa ngi ko ziar baax a baax ziar ñoom tonton Badara ñoom tonton Tassine ñoom ñëpp ay toog foofu yëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax ndax tey la àjjuma bu jot rek dañuy dégaloo foofu ñoom tam toog fa ku ne jóge sa kër maa ngi di ziar bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy tonton Chita maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa këram yëpp macha allah ziar bu baax ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandaye Diagne moom sama maam la sama xarit la wax dëgg yàlla maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax nee naa leen saa bu ma daan xëy rek këram laay dem toog ràcc mais léegi nag da doon ñaan ban ñaan ngi nangu ma am yoo xamante dama siy dem di kurti le temps que ma ñëw si télé bi moo tax damay ñaan bu baax a baax lépp lu ñu am lu ñu mën rek yàlla nañ ko mën lu ko ëpp ba lépp lu suñu yéene rek ñu defal leen ko ñoom ñëpp macha allah ay cër na keneen woote waat ma xool 78 la 116 82 38 waa Wakaam tey sàjj nañ de lu xew waa Wakaam tey lu xew Mbay Isil maa ngi koy jaajëfal di ko ziar bu baax a baax Mbay Isil borom marché Wakaam ziar bu baax a baax tonton Azo Faye ndax moom kenn du moom tonton Azo kenn du moom macha allah ay ca ana gi ne gañe woon seen tissu yi 16 a jot 30 ma wàcce su ma wàccee ku ñëwaat duma la laal su ma wàccee ku ñëwaat duma la laal jox ma beneen clip en attendant ma xool koo may jox foofu koo ma jox baax na en attendant ma xaar ñeneen ñi
bojo yee seen baay ñëw na waaw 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 dégg ngeen lu sénégalais tey dañoo kontaan man tey mbégte mi tey booba may tëdd du ma arrêté supporter tey booba may tëdd maa ngi oowee xam nga ndam dafa neex ndam dafa neex macha allah ba pare encore balaa may tàggatoo ko ñi nga xamante ne maa leen wax ñoo jël seen tissu man ngeen a gaaw balaa may ñibbi ndax maa ngi tàggatoo ndax am na keneen ku war a ñëw léegi daal di def émission moom tamit ba tax na damay daal di waxaat dernière fois li nga xamante ne moom mooy nawetaan yi am si dëkk bi mu am Wakaam donc damay wax ñëpp rek képp koo xamante ne sa équipe bi ngi joué ngir yàlla oowate supporter teg ko si wet daal di leen wax li nga xamante ne moom la ñu war a def star ba ay ca kookal la no duggoo ko ma xool kan la allo ay ka dem na mu ngi noonu nee naa leen rek képp koo xamante ne yor nga équipe mu war a dem quart de finale mu nekk nawetaan muy Guy Sor di Jaloore di jàkkaarloo di comico di cité avion fu ñu mën ci nekk rek ayca kooku allo maaleykum salaam soxna si naa def ça va bien yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm ba alhamdulilah yow nag maa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah foo noo tudd maa ngi lay seetaan ci télé bi rek soo ba léegi dëgg la de soo ba léegi maa ngi fi allo mu ne maa ngi lay déglu di la seetaan rek ci télé bi li ngay def neex na dëgg la macha allah noo tudd ak foo ñu woowee maa ngi lay woowee en face comico en face comico Case tout petit waaw Case tout petit maa ngi lay ziyaar bu baax yaay booy yelloo siyaar mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm yow amal jàmm rek yow amiin yaa rabbi ñu am jàmm ñun ñëpp incha allah amiin waay ndax su ma amee jàmm yéen tamit il faut ngeen am jàmm ndax saa ma commencé ma am ko ma seetaan waaw yal na yàlla boole jàmm amiin yaa rabbi ñu bokk ñu ñëpp incha allah te daa ngi am na solo de am na solo waaye xam nga lu may def dama lay bàyyi ba lundi bu lundi nga woote waat incha allah lundi waaw parce que émission bi jeex na ni lundi incha allah rek nga woote waat incha allah 17h laay commencé bu ma commencé rek da ngeen di commencé ngeen woote sinon ma bàyyi ba fin bi ngeen war a woote du kii daal comprendre ngeen waaw baax na waaw loolu la ba lundi incha allah kon ba lundi waaw incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax ok jaajëf merci beaucoup ayca mu ngi noonu ma nekkoon si li am solo muy Guy Sor di Jaloore di jàkkaarloo di comico ak équipe boo mënti doon si Wakaam lew na jàppoo ñëpp ñu ngi leen di ñaan rek ngir yàlla ngeen demee si jàmm si li nga xamante ne moom mooy nawetaan yi woote non violence ndax ñun mën nañ ko parce que des fois ñu yàq suñu der naan waa Wakaam dañoo bëri histoire saa bu ñëwee fii la koy mate ni jub alors que ñun il faut ñu yeddaat suñu bopp xoolaat suñu bopp demee si jàmm si li nga xamante ne moom la ñu nekk ndax c'est Wakaam kii gañ ku gañ a coupe bi rek jàppal ne sa mbokk mu ngi fa parce que nee naa nga génnee Guy Sor Jaloore Njaayeen fépp foo génnee rek am na ku xamante ne mu ngi si beneen kàcc di fa football kon nag la paix jàmm ak salaam ay ca ma jël kooku kàlla allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam dama doon participer ci émission bi. waaw yaa ngi si biir. léegi dama bëgg ci kii yi. ci gagnant yi. ci gagnant yi waaw da ngay bàyyi ba suba nga woote waat dégg nga pour tey moom émission bi jeex na. waaw am problème. waaw suba incha allah lundi incha allah nga woote dégg nga. allo waaw am problème. ok merci beaucoup. ok ayca mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon rek nañu def lépp si fair play ndax si Wakaam kii gañ nee naa la boo demee Sinthiou di nga fa fekk doomu Guy Sor boo demee Guy Sor di nga fa fekk doomu Sinthiou boo demee jàkkaarloo di nga fa fekk doomu Guy Sor nga dem si Guy Sor fekk fa doomu jàkkaarloo bala nga dem assemblée fekk fa doomi comico nekk Jaloore dañ jaxasoo daal kon nag lépp lu ñuy def na rafet ndax match bu ñu ne quart de finale fête la demi finale fête la finale fête la kon nag lépp lu ñuy def rek nañ ko def ak suñu xel bañ a yóbbu violence parce que xeex bu ndaw sax day indi xeex nee naa bàyyi leen saagante bi bàyyi leen kiiwante bi xam ne ñun ñëpp ñoo bokk suñu ndey bokk suñu baay kon bu ñu demee stade nañu civilisé toog jouer suñu match nice ku ne bu paree ku ne ñibbi violence bi jaru ko xeex bi jaru ko parce que da ngay xeex ak koo xamante ne da ngeen nekk yéen ñaar ngeen sisante ngeen jege lool ngeen jékki-jékki rek loolu di leen taxale muy lan histoire par lan football jaru ko parce que ñi ngeen di histoireal day xëy suba jeex ngeen war a àndaat ku nekk di gis sa morom di sëgg kon rek dara jaru ko fi képp koo xamante ne rek yaa ngi may dégg ñu ngi la koy ñaan lépp loo xamante ne nawetaan la fii si Wakaam ñu leen di ñaan ngeen def ko si fair play supporters yi s'il vous plaît nekk leen ay nit nekk leen ñu normal parce que bëgguñu tamit ñu dem Wakaam ñu yàq deru Wakaam si zéro bëgguñu loolu kon nag na ñëpp ànd bokk ndey bokk baay dem footballandoo ñibbi seenoo si jàmm duñ dégg xeer duñ dégg saaga duñ dégg xastante ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen jox di dagal lundi incha allah bu neexee yàlla ngeen
ngeen amaat ñu lundi ba vendredi incha allah 17h ba 19h kon nag damay daal di xaaral ni rek en attendant ñi nga xamante ne ñoom ñoo gagné seeni tissu ñu ñëw jël si ko ma wàcc sama plateau parce que am na keneen ku war a émission foo leen ne du ma jëlaat appel tàggatu naa ba pare du ma jëlaat appel du ma jëlaat appel instant bi bloqué naa appel du ma ko jëlaat da ngeen may rek ba lundi incha allah bu lëndee ngeen sàjjaat daal di woote boo leen wootee rek nee naa 17h laay commencé fexe leen ba 17h na ngeen woote bu leen bàyyi ba 19h ngeen duggandoo parce que si suba ba léegi ligne bi dafa saturé gars yi may oo sama téléphone di ma wax lu nekk léegi nag gaawantu leen le temps que ma leen di xaar rek ngeen gaaw daal di ñëw tàggatoo naa nag lundi incha allah ngeen may gisaat si biir Jama TV en attendant incha allah ñu waajaat li ma leen waxoon sànq muy lu bees tàkk di pied partout ñu naka plateau incha allah donc nag ngeen xaaraat ma rek laf cat laf bouche parce que bu ma nekkee fële kii laa amoon benn kese laa amoon mais léegi maa ngi sant maa ngi sant te su ma demaatee beneen télé itam sant naa bëgg naa dem amaat yeneen di dem ayca mi ngi noonu damay xaaraat rek dafa mel ni am na ñoo xamante ne egsi nañ pour jël si seeni tissu ma ñëw mi ngi xam nga man dama njaboot il faut ma def nii il faut ma def nii mu ngi nii ma rangé ka nii ma envoyé nii gars yi moom maa ngi direct nii xoola may leen ma rek ma rangé samay tissu daal di ko jox seeni borom xaaral ma rangé ko jox ko seeni borom léegi incha allah xaar leen ndax ñi ko jël si ñëw nañ man nee naa leen aw ma daray naxaate aw ma daray caaxaan Daaru Salaam textile kenn ñoom si mim réew nee naa la képp ku bëgg a tissu ku ma may tissu rek bëgg naa booy dem di gën a tissu demal Daaru Salaam textile ndax foofu fa la tissu yu baax yi nekk fa la tissu yu yomb yi nekk loo leen bëgg rek incha allah am na fa xam ngeen nag il faut may déplacé wu sinon su ma doon déplacé wu du baax may leen ma noonu rek ma ñëw bari woon naa ay mbuus mais dama joxe yëpp je sais pas damay boole ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk fa ñu jëm dama leen di boole benn sachet naa xam rek ñaar ñi fu ñu jëm comme ça ma boole leen jox leen benn sachet ay ka seen émission may naa show la woon ne woon naa leen dama maye lépp li lekkoon stable dama koy maye kon nag nee naa leen aw ma caaxaan te aw may naxaate képp mu may dama lay oo ba nga ñëw fi ma jox la ko en direct bu ko defee ñi nga xamante ne may nañ ma ko gis nañ ne man joxewaat naa ko parce que lii dama si am lu dul jeex ñëwaguma sax damaa ñëw xaaj ba des sama néeg a ngi fees dellax ay tissu kon nag dama koy jox rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom ay ca mu ngi noonu dama leen di recevoir rek amul benn problème du si génn ñëw leen taxaw rek ma daal di leen koy jox comme ça Daaru Salaam textile gis ko ki nga xamante ne aussi moom mooy nii naa leen expliqué ñëwal ça va ñu ngi si jàmm baax mbaa yéen si jàmm kontaan naa de man ñoo la gën a bëgg sama yaay yi ñoo oote gis nga sama yaay yi waaw ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan waaw maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu waa Daaru Salaam boutique di leen ñaanal yàlla leen yàlla defal njariñ amiin yaa rabbi damay naa yow tam yàlla na la fi yàlla yàgg amiin yaa rabbi barkel sa liggéey bi amiin yaa rabbi ñu ngi lay bëgg bu baax amiin maa leen gën a yàlla du ay naxe daal dëgg la man dama julliti ma pare man xaaral ma essayé dëgg la par chance rek ma dëgg la ma kii ma jot macha allah jërëjëf mi ngi noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yaa moom sa crédit bu la neexoon tam ne tissu sax du tax mu woote ndax am ngeen ko ba mu jeex dëgg yàlla mu ngi noonu bari na fa dëgg la maa ngi di jaajëfal bu baax a baax ay ci tànnati bi nuyu naa la ñu kontaan nañ may naa ñu ngi lay nuyu di leen ñaanal ci télé bi ci kaw ca kanam di leen wax nag félicitation ci suñu lions yi dëgg la yàlla yéen yàlla may ndam amiin yaa yàlla nañ rabbi fi indi coupe bi amiin yaa rabbi Nabil Moustapha amiin yaa rabbi ñu ngi remercier tamit Daaru Salaam Daaru Salaam di leen ñaanal yéen tam yàlla ubbi leen buntu baabul xayri amiin yaa rabbi yéeg si seen bopp ba ñun ñëpp ñu gën si yéeg suñu bopp amiin yaa rabbi merci beaucoup lan ngeen di wax Jama TV Jama TV daal tarkalla rek tarkalla daal dëgg la leer na wax bi set na lépp jàmm macha allah kontaan nañ ñu ngi lay jaajëfal bu baax a kontaan baax nañ léegi carte baa ngi nii xam naa ne di ngeen yëngatu si ay jëndax jaay ñoom tamit dañuy def prix en gros dañuy def lépp boo leen bëggee rek incha allah da leen di woo comme ça ngeen daal di leen koy ngeen daal di fa dem daal di jot li nga xamante ne moom ngeen fi moom léegi am tissu baa ngi nii yow it tissu baa ngi nii merci beaucoup ayca bu ko defee nag ma bàyyi leen rek daal di xaaraat ñeneen merci beaucoup kontaan nañ ayca mu ngi noonu neen
mu ngi noonu nee naa man sama émission lu nekkaa fi am lu nekkaay am fii si émission bi am na ñeneen ñoo xamante ne maa ngi leen di xaar mais egg ñu mais xam naa damay tàggatoo daal di xaaraat ñi nga xamante ne ñoom laa jox en attendant wala bu fekkee mën nañ ma may man fii happy man fii happy tey Sénégal dafa gañe moo tax lu ñu neex la ñuy def lu ñu neex la ñuy def dañuy fël-fëlaale sànne ko def lépp dégg ngeen ñoom ñëpp ñëw nañ ñu xaalaat en attendant Aïcha mu ngi noonu am na ñeneen ñu ñëwaat nañu egsi Aïcha egsi leen gaaw ma jox leen ko gaaw daal di wàcc ndax am na keneen ko war def émission tey yéen la ma fi tàddal yéen laa doon xaar ba heure bii Aïcha Daaru Salaam Textile kenn du yéen si ni mu réew ku ne xam na ne ku ne xam na ne rek macha allah xam nga lu neex dafa neex Aïcha egsi leen amul toog amul xaar ndax sama heure émission jeex na ñëw leen egsi leen maaleykum salaam ziar naa leen maa yéen si jàmm alhamdulilah Aïcha taxaw leen nii Aïcha nañu ñëw nii maa ngi fi ça va yéen si jàmm alhamdulilah Aïcha ma bàyyi leen ngeen di yóg ñi leen di seetaan Aïcha waaleykum salaam waaw Kaam ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax leen jox seen wàccuwaay kontaan nañ trop si seen télé bi dëgg la yàlla jëm kanam bu baax a baax amiin yaa rabbi li ngeen ci seen lépp yàlla ko suñu borom def amiin yaa rabbi mu doon ay télé amiin yaa rabbi incha allah amiin yaa rabbi kontaan nañ trop amiin sama doomu woote rek dëgg la waa yow la ndeysaan dëgg la yow moom sa ñëw maa ko engagé dëgg la danga sonn dëgg la macha allah dëgg la macha allah nuyu naa leen yéen tamit dëgg la amiin yaa rabbi nuyu naa leen yéen tamit maa ngi leen si jaamu alhamdulilah noonu gisee émission bi macha allah dëgg la léegi nag man defe naa fii laay jaare ànd ak ñoom daal di tàggatoo woon am na ñeneen ñu ñëw mais man maay obligé génn plateau bi daal di leen xaar ba tax na damay leen jox di dage incha allah lundi ngeen xaaraat ñu nee naa lundi la ba vendredi incha allah ngeen am ñu en direct man nag nee naa leen fépp fu ma xam dama fay dem yóbbu fa sama tànk rien que pour bégal ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay téléspectateurs yi may seetaan ba tax na nag bégte laa am ak contentement àndoon ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam Textile ñoom itam macha allah nee naa leen tissu yi ñu fi teg yëpp ñoom ñoo ko fi mayee dama leen joxaale ay carte comme ça bu ko defee boo leen soxlatee tissu rek ngeen woo leen ñu daal di leen jaay si prix bu yomb nee naa leen am na ay prix 1000 francs am na 1500 am na 2000 ça dépend bi ngeen bëgg ñoom itam ñu ngi ko la baan marché Gambie ku si bëgg tissu rek demal ba foofu nga daal di leen ko jox le temps que ma jël samay cadeau jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko defe naa yow bii la woon ne wala bu ma yëkkati rek yow bee gën a bëri sax bee gën a bëri waaw bee gën a bëri yow bu bëri bi laa lay jox di nga ñëw ba desal Aïcha bi ngi noonu Aïcha na kenn téye rek voilà Aïcha mi ngi noonu xam ngeen lii waaw xam ngeen lii dafa neex donc mu ngi nii dama leen joxaale carte yi su ko defee boo leen demee rek ngeen daal di leen woo bu ko defee rek ñu daal di Aïcha téléspectateur yi man la woon seen émission Mayna Show di leen jox di dégg leen di incha allah jërë ngeen jëf